salaamaaleykum wa rahmatullah. allahuma salli wa sallim ala sayidi al awalin wa sayidi al axirin lam yuxlax misluhu bika lam yabdu mislu Mustafa. waaw waxul jaal xaq ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp di nuyu waa daara ji yëpp di jiital ci nuyu bi suñu ñaari sëriñ yi nga xam ne ñoom la ñu war a àndal waxtaan yi di al ustaaz Mouhamadul Habib Ndiaye al Kaymuri ak al ustaaz Baba Diaw ñoom ñaari ñëpp di ay gëstukat di war a waxtaan ci waxtaan wu am solo. defe naa ni waxtaan wi moom ñëpp jot nañ ci ñi ne ci groupe bi ak ñi ci newul ñëpp a ngi koy xaar muy waxtaan woo xam nag am na solo yitteel ñëpp. alquran nag moo ñu sant ni fa in tanazaxtum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasuli comme ñoom nag dañoo wure ci masara xëy na masara bi ñoom ñaar ñëpp ay boromi xam-xam lañ am nañ lu leen ci leer waaye nag du ñàkk am ci jullit ñi ñoo xam ni amuñ ci lu leen leer tamit masalaam xam-xam ñoom ñaar ñëpp ñi ay gëstukat ñu war cee waxtaan woo xam ne mën naa jëriñ waa groupe bi waaye mën a jëriñ jullit yëpp ñuy nuyu Alusa Jibril moom mi nga xam ne moo ñu jox ndigal ngir ñu ànd ak ñoom waxtaan wi di leen wax ñoom ñaar bismillah ñu dugg. Alusa Baba yow bu ñu déggee moom itam mu dugg présenté wu comme ni ñu leen ko waxee waxtaan wi nag ci ñetti yi ñooy naq yi nga xam ne ñoom la ñu war a waxtaan. li ci jiitu mooy Firawna ndax ba faatu na di jullit wala déet wala boog ndax dafa ba mu labee ci géej gi dafa faatu wala déet wala boog Firawna ndax mi ngi safara wala déet léegi nag Alusa Baba Diaw la ñuy bàyyi mu dugg moom bu dee mi ngi ñuy dégg andi li nga xam ne moom mën nañu moom moo waral waxtaan yi ndax masala moom ci moom bu dégg nañ ko ci moom mu wute ci bismillah bu ko defee sa Ayib Ndiaye mu dugg moom itam présenté wu. alhamdulillahi alladi wasiat rahmatuhu kulla shay wassalatu wassalamu ala man bu'itha rahmatan lil alamin sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi al akhyar man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin wa ba'd. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baal xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysiir faj suñu aajo faj seen aajo faj aajo yi mboolem jullit saafara jàngoro yaram way dawli ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. gannaaw loolu ñëw ci waxtaan bi nga xam ne dañu koo sàkku ci man pour ma waxtaane ko. am na keneen kuñ ma njëkkoon a wax pour ma waxtaane ko ak moom ma d'accord ak moom mujj gi xam naa ne mu am ngànt. Imam Jibril bëgg a waxtaan ak moom ak man direct pour mu laaj ma ci ay question ma d'accord ak moom waaye ci mujj gi la ma wax na nag al Oustaz Cheikh Habib Ndiaye dina waxtaan ak yow ci mawdu bi ma d'accord ak moom. tey mooy bés bi ñaan yàlla mu defal ñu ci tawfiq ak taysiir. seen mbokk Baba Diaw la muy ñëw di waxtaan ak yéen ci qadiya bi ñuy wax ci mbiru Firawna yal na ko yàlla yërëm ndax ñun duñu kenn koo xam ne kii rek kudul koo xam ne ay nitu yërmande lañ yërmande googu tim di yërmande sunu borom di yërmande sayyidina rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu nekk ay jullit ñoo xam ne itam ay nitu yërmande lañ yéene doomu aadama yëpp yërmande comme na ko sunu borom bi yéene mindafon yi doon te ay njuumte day am nag ak ay rëcc-rëcc loolu moo tax ñu ñëw di waxtaan ci li beneen bi ci des tim pour ñu gën a leeral rek xam ne gëm nañ ne yàlla kenn la gëm sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ab ndawam gëm nañ alquran nekk ci biir ak li mu digale yépp ak li mu tere gëm nañ malaaka yi gëm yonent yi gëm bési penc gëm dogal donc kon loolu su ko doomu aadama bi gëmee kenn waru koo dëkkal feneen fudul jullit nekk koo xam ne kii mu'min la
muslim la mu'min la. qadiya boo xam ne bii nag qadiya boo xam ne bi dafa nekk qadiya alxaybiya boo xam ne kumpa la ak kumpa bu mu mënti doom doomu aadama yi di ci werante di ci waxtaan taxul nit ki nekk ab saay-saay wala mu nekk woyu wala mu nekk kudub jullit ndax kumpa alxayb mën na doon kumpa ci ñenn ñi bañ a doon kumpa ci ñeneen ñi yàlla moo koy defee noonu wa indahu mafatihul xayb la yaalamuha illa hu daal di ñëwaat na illa man irtada min rasul ci beneen côté yàlla tim dana jël kumpa xamal ko ñenn ñi ñeneen ñi mu bañ leen koo xamal kon xadiya kumpa waxtaan ci taxul nit ki nekk beneen façon. beneen bi ci des mooy nit ki kenn du ko sujet wala nga koy àtte ci xadiya almiya boo xam ne da ciy waxtaan ne nii kii nii la mel wala lii mooy jukkoom wala lii mooy nàngam déedéet doomu aadama kenn du ko àttee noonu te nit sax amul droit àtte moroomu doomu aadamaam ci koo xam ne kii xamuloo ko gisuloo ko dundoo ak moom xam-xam rek kenn du ci àtte doomu aadama kon nag yooyu yëpp su ma ko waxee moo di ne ñu xam ni ñuy jàppee doomu aadama yi ca maandu ci ñoom ci seen côté xam-xam ak ci seen côté diine surtout seen côté vie privée ñu maandu ci bañ leen a dëkkal foo xam ne fii dëkkuñ fi dañuy waxtaan rek ci xam-xam yal na yàlla defal ñu tawfiix wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa baad. waaw asalaamaaleykum xam naa kon Oustaz Alioune Ndiaye mu ñëw mubasharatan moom itam rek ci daal di nuyoo moom itam daal di leeral lan mooy mawxifam ci waxtaan yi xam naa ñu bàyyi daal Oustaz Baba Diaw xel liñ ko waxoon ngir audio yi mu di ko def 6 minutes yi am mu def ko ñaari audio bu ko defee mu bañ a gudd lool ngir ñenn ñi seen connexion bi neexul te mu ñëw moom itam bu ginnaaw Oustaz Alioune Ndiaye bu ñëwee Oustaz Baba Diaw mu ñëw ci thème bi moom itam ndax ban dalil la am buy wane ni Firawna ba muy dee fekk nekk na ab jullit ban dalil la ci am wala bu fekkee ni léegi nag dalil booba fan la ñu koy wanee ci alquran ak sunna ak ci alquran d'abord xam naa léegi ñu bàyyi Oustaz Alioune Ndiaye mu ñëw d'abord. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب في طول لا إله إلا هو إليه المسير اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم يا همة شيخي أعذري لنا بهذا المعذر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بسفر mbokki waqul ja al xaq ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkel di am mbégte ak kontante ci groupe bi ni muy doxee waaye di am mbégte ak kontante tey ñu uutu suñu benn mbokk boo xam ne waroon naa def waxtaan ak Oustaz Baba Diaw ci benn xaddiya boo xam ne xaddiya ilmiya la mu nekk xaddiya boo xam ne bilet que Cheikh Baba Diaw indi na taxawaay boo xam ne liñ miin ci Sénégal ñun ci gëstukat yi wala boog ci ñi doon jàngee Sénégal miinuñ loola am na ci ñoo xam ne sax amaana ñu ngi ko doog a dégg waaye di xaddiya boo xam ne nag yenn ci boromi xam-xam wala ñiñ tuddee boromi xam-xam am na subaa bu leen dal subaa boobu dal leen nag ba tax na ñu sukkandiku ci aaya alquran yi nga xam ne mooy saxal deewu Firawna ci kéeféer aaya yi nga xam ne mooy saxal deewu Firawna ci géej gi ci lab aaya yi nga xam ne mooy saxal nekku Firawna ca sawara ñu sukkandiku ci aaya yooya ngir dàq ne Firawna dee na waaye ba muy dee jullit la Firawna dee na waaye labut Firawna dee na waaye nekkut sawara loolu nag mbokk yi ci lañ bëgg a ñëw waxtaan ak Oustaz Baba Diaw ñu ngi ànd ak nag di ko respecté lool ci xaddiye bi di wax ne lépp lum yaakaar insha allahu ci groupe bi kenn du ko ko jàppee ndax kat
doomu aadama bu nekk am nga urriya ci li nga xam nga wax ko, am nga urriya ci li nga gëstu nga indi ko. waaye tamit yàllaa ngi taxaw waxtu bu ne rek ngir leeral dëgg, ndax alxaqu yaalu, dëgg moom mooy fare kaw waxtu bu nekk, wala yu'la alayhi dara du ko féete kaw. ñaareel bi ci tegee it groupe bii ñu di ko defee mooy waqul jaa alxaqu wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana sahuqa. groupe la boo xam ne dëgg dafay taxaw waxtu bu nekk ba waxtu bu aw nar ñëwee dëgg ñëw effacé nar googa ba mu set wécc, bañ xam ne lii ay lënt la yu duggoon ci bopp yenn ci ay nit ñuñ tuddee ay boromi xam-xam, waaye ak lënt la. kon su ko defee mbokk yi loola lañ bëgg a waxtaane waaw bu ko defee man nag sama taxawaay ci ñetti tomb yi, bu njëkk bi ndax Firawna dee na nekk jullit, foofu laa lay tontu déedéet, maata kaafiran lay wax. te bëgg naa it bu ñuy waxtaanee mbir mi ñu jël ko tomb par tomb, loolu mooy gën a leeral mbir mi. bu ñu wàccee ci xaddiye bi dem ci beneen xaddiye bi, Mouhamadul Moustapha maa ngi lay fàttali loolu. beneen bi ndax Firawna dafa lab, waaw damay saxal ne dafa lab ci ay addilla yoo xam ne am naa ko ci alquran ak sunna. ndax Firawna mu nga sawara, waaw damay saxal ne yàlla dugal na ko sawara. ndax ba léegi nag mu nga sawara, wala ndax dana génn sawara wala dootul génn sawara, loolu moom damay doyloo li ma alquran wax rek na Firawna yàlla dana ko dugal sawara. Firawna dee na te dafa lab, Firawna nekku dee na te fekk yéeféer la. incha allahu rabbi ngir sama audio ge bañ a gudd, loolu rek laay indi. salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Cheikh Mahamadou Habib Ndiaye. kon al Oustaz Baba Diaw xam naa boo dégloo sama audio bi nga ñëw directement ci waxtaan bi, ci tomb bu njëkk bi nga indi yow sa dalil comme ni ma la ko laaje woon léegi. ndax lan moo ñuy tegtal ci alquran wala ci sunna yéen sallallahu alayhi wasallam ni Firawna tuub na laataa muy faatu, ban dalil lañ ci mën a am? bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين صدق الله العظيم. آية بوب موي تكلنا فرعون توبنا te ak tuubam ñaan gu nangu la nga xam ne yonent yàlla Muusa alayhi salaam moo ko ñaanaloon. fii boo gisee ci aaya bi ñaari baat yi nga xam ne mooy wane tuubug doomu aadama mi ngi fii, mooy al imaanu wal islaam. amantu ak minal muslimina, kon gëm ne yàlla bokk na ci jullit ñi, loolu la wax. kan la gëm? amantu wala amantu ci kan la gëm? ci nga xam la mooy yàlla ji nga xam la mooy moom la banu Israël gëmoon. yàlla bi banu Israël gëmoon te yonent yàlla Muusa bokkoon ci ñoom gëmoon ko, mooy ban yàlla? mooy Allah subhanahu wa taala. moom boobu la gëm. ndax Firawna amutoon benn yàlla bu mu doon woote ne mooy yàlla ku dul boppam. ana rabbukumul aala da doon wax. kon bu demee ba ne gëm naa beneen yàlla bu dul yàlla ba mu gëmoon rek muy boppam rek, kon yàllay Muusa la gëm, muy ilaahu bani Israil, mooy yàllay Muusa, mooy Allah subhanahu wa taala. kon gëm na ko. bi mu ko gëmee tim bokk na ci jullit yi. wa ana minal muslimina la wax, yàlla boole ko mu bokk ci jullit ñi, tuub na nekk jullit. waaye pour gàttal audio bi rek loolu laa ci wax ba ngeen ñëw jéem a xool. boo gisee tam sunu borom lim ko tontu, boo gisee yooyu yëpp ay afaalul maadiya lay jëfandikoo. al aan wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin. léegi ngay soog a tuub gannaaw bi nga xamee na mayoon nga bokkoon ci defkatu yàqkat yi. waaye ba loolu weesoo yëpp léegi nag gëm nga yàlla, nekk nga daal di ngay tuub. donc kon loolu liñ ci mën a déggee rek moo di ne la weesu na,
li bees mooy di nga xam ne moo fi nekk mooy tuub gi ak bokk ci jullit ñi. bismillah. kon jërëjëf al Oustaz Baba Diaw ginnaaw bi ñu déggee tamhid bi nga def yaa ngi tegtaloo kon benn ay alquran bu nekk ci suuratu Yunus kon ñu bàyyi léegi al Oustaz Mouhamadul Habib Ndiaye moom itam mu wax lan la dégg ci aaya ji nga wax. al Oustaz Habib Ndiaye ñi nga lay laaj yow lan nga dégg ci aaya ji Oustaz Baba Diaw wax ni mu ko firee moom kon day wane ni Firawna moom tuub na te dugg na ci te ak ngëm yàlla la faatoo ndax yow aaya ji mu tegtaloo loolu doy na tegtal ci yow wala déet. waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi gannaaw bu ñu santaate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma doon wax a ngóog Oustaz Baba indi na laaye ji nga xam ne ci lay sukkandeku waaye ci laaye jooju mu sukkandeku alquran mooy dàqaat wax jooju ndax hatta ida adrakahu alqaraq qaala amantu annahu laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israil mu wane ne kon gëm na yàllaay banu israil ja mu wane ne foofa am na li ñuy tuddee iman waaye wa anna min al muslimin am na li ñuy tuddee maanaam islam te ñaari point yooyu mooy ñaar yi nga xam ne ci la ñuy jàppee ne nit ki gëm na yàlla. Oustaz Baba Diaw al iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi al iman yenentu bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jàngal te jàpp naa ne njàngaleem yenentu doy na la doy na ma ndax diinaa yenentu sallallahu alayhi wasallam sariyaam bi mu ñëwee dafa folli mbooleem saraayix yi te nga am iman mooy faw da ngay gëm yàlla gëm yenentu bi gëm téere yi gëm malaayika yi te Firawna mii kat amut fenn fu sax fii ci ay waxam ne gëm na Muusa amanat laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israil ndax nit ki danañ saxal gëm yàllaam su fekkee gëmut yenentub jamonoom déedéet mënta nekk boo saxalee yenentu yépp gëm leen sax sufiyankee dañoo wax ne te gëmoo sa yenentub jamono sa ngëm yàlla wérut masalan nit koo xam ne daf ne ashadu an laa ilaha illa allah kese kenn du ko saxal ak ngëm yàlla ndara bu def na wa ashadu anna muhammad rasulullah ndax iman dafa am ay ponk beneen bi mooy wa anna muslimin wa ana min al muslimin buñ demee ci at tafsirul xawaatir bu al mutawali saaraani dafa wax ne maanaam lii borom xam-xam yi am nañ xilaaf ci firawna ak yéeféram ak amaan ndax lii nga xam ne waxoon na ko ca ba muy lab ne wa ana min al muslimin ci suratu yunus mu teg ca suuf bi mu jàngee aaya bi ba pare ne walam yaqbal allahu dalika minhu bi dalili qawlihi alhaq subhanahu al aana wa qad xazayta qablu mu ne lii tegtal mooy li Oustaz Baba Diaw wax léegi ne al aana wa qad asayta al qablu mu wax ne asayta fi'lu maadi la jëfandikoo kon lu jiitu la woon loola borom tafsirul xawaatir dafa wax ne loolu mooy saxal ne moom deena te fekk booba tuubut beneen bi ci des Firawna balaa muy tuub mbugal mi dikkal na ko am na hadis yu bari yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne jaam bi inna allaha yaqbalu tawbata al abdi ma lam yuqarqir ahmad solo na ko tirmisi wéral na ko al hakim wéral na ko imaamu saabi dëppoo ceeg ñoom man yàlla danaa nangu tuub ci jaam bi feek jaam bi nekkut ci maanaam bëgg a dee feek jàkkaarloo wut ak mbugal ma te itam laaye ji dafa am beneen laaye joo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko wax ci suratu nisaa yi aaya 18 demal nga xoolaat laaye jooju wa laysat tawba lilladina yacmaluuna sayi'aati xatta ida adra ahaduhum almawt qaala inni tubtu al'aan wala alladina yamuutuuna wa hum kuffar ulaika aatadna lahum adaban aliman suñ borom nee na tuub dee su ko nangul moom yàlla ñi nga xam ne dañuy jëf ak ñaaw teef ba dee teewal leen su deew tee ci ñoom ñu dal di daw nag ne yàlla tubtul aan te loolu mooy li Firawna def topp na Muusa dem na ba lab dikkal na ko hatta ida adrakul xaraq yaa ko wax qaala amantu kon lab gi xam ne ne dee moo ñëw mu doog a taxaw ne man nag amantu loola amul benn ci mufassiruna yi koo xam ne saxal na ne lii kat dëgg-dëgg dees na ko jéggal suñu borom dana ko jéggal beneen bi ci nag yonent bi dafa wax ne maanaam wax ji yonent bi wax ne jaam bi dee su nangu tuubam bu nekkee ci ak xarxara te xarxara mooy lan mooy fi nga xam ne foofu la tolloon laa yaqbalu llahu lahum tawba inda mamatihim koo xam ne dem na ba jege dee bëgg a tuub yàlla du la ko nangool ibnu kasir loolu la wax
imaamul Baxawi loolu la wax nee na wax du bi yàlla joxe ne dana jéggal képp ku tuub waaye daf caa teg na nag am na ñoo xam ne lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humu daaluun te ñooña leeral na ko mooy ñi mu wax ne wa laysati tawba lilladina dégg nga yaamaluuna sayiat hatta ida adra ahadumul mawt qaala inni tubtu l aana kon firawna tuubam nanguwut te lii mooy li nga xam ne dàq na ko. jërëjëf kilifa gi waaye man de li ñu fi indi gisuma fi dàq li nga ki ma waxoon gisaguma fi dara li ko fi dàq mu fassiroon yooyu ngay wax yooyu yëpp jaar naa ci ñoom waaye seen wax iqnaaw ma dëgg yàlla ndax aaya bi dafa nekk aaya boo xam ne aaya sarix la bu leer nañ indi ko fi nag ay beneen aaya ak xadiisul garxara léegi ma indil la comme aaya ba ma commencé woon fa atbaahum firawna wa junuduhu baxyaw wa adwa xatta ida adrakahu algaraq xam nga fii sunu borom ku xam ni muy waxee la waqul xatta ida gariqa wa maata waqul xatta ida tuufiya waqul xatta ida maata xatta ida adraka shattaana ma bayna adraka wa maata gis nga loo xam ne ni daf la dab ak loo xam ne dafa mbir mi dafa am bokkuñ de xaw ngaa def nangam te defuloo ko bokkut adraktu an aqaa ak waqaatu bokkuñ jege naa daanu mais daanu ma ak daanu naa bokkuñu adraka ak maata adrakal garaqa wa maata ak al garaqa wa maata bokkuñu foo ñu xàmmee ñaar yooyu kon kii dafa dem ba nga xam ne dafay waaja lab mais labagut waxut xatta ida gariqa de xatta ida adrakahu al garaq bu fekkoon dafa lab ba pare soog a kii kon yàlla mën naan xatta ida gariqa waaye waxut ku lab ba nekk ci biir nooy mën a waxatee mënutoo wax boo nekkee ci biir ndox da ngaa mas a gis ku nekk biir ndox mi solu sa biir ngay wax loolu amul fenn kon kii mën a wax mooy nga xam ne ndox mi duggoogul ci gémminam ba mu kii kon adraka boobu noonu la yàlla waxee ndox mi labagut ndox mi egseegul ci moom kon kooku deewagut egseegul foofu waaw loolu benn la ma ñëwaat ci beneen audio beneen bi mooy foofu il faut ñu kii fi tuuti bala maa dem ci walay sati tawba bi ngay wax ak xadisul garqara bala maa yegg foofu il faut ñu leeral fii nii ci kii lab bi ngay wax nii ak dee na ci gis nga lab tekkiwul na nit ki dafay dee nit lab na génnaat accident tekkiwul nit ki dafay dee nit ki accident na génnaat xool li yàlla wax fii ci alquran yàlla wax ne firawna ba mu waxee na amantu annahu la ilaha illa alladi amana bi banu isa wa ana min muslimina qaala al ana wa qad asayta qabla wa kunta min al mufsidin lu mu si teg fal yawma nunajjika bi badanika xoolal loolu bu baax fal yawma nunajjika bi badanika loolu mooy wan na firawna deew fal yawma nunajjika tey danaa la musal nunajjika wax bi jeex na xitaab kaaful xitaab mi ngi noonu nunajjika dañ lay musal xam nga kon mucc na léegi bu muccee boobu noonu dafa mucc dee wala dafa mucc dund mu ne fa bi badanika nga ànd ak sa yaram dund fii farq baynal jismu wal jasad wal badan dinaa la ko tojal te xam ki dee mooy kan jasad mooy lu amul ruux jismu mooy lu am ruux ak yaram badan mooy yaram bu ànd ak ruux ba pare am kattan moo tax ñu tudd wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah mooy lu am ruux am suux kon firawna ba bu ko yàlla musalee loolu dafa ànd ak na xam nga moom borom kattan la woon borom doolam dafa rëyoon bi badanika ak sa suux bi nga ànd ak sa ruux ak yëpp nga laa lay muccalee nga génn kon fal yawma nunajjik mucc mooy lan
mucc mooy comme par exemple ñu ne tey oto bi de dafa accidenté ñu ne waaw oto bi accidenté na juróom nit ñoo ci nekkoon ak chauffeur bi ñëpp dee nañ kenn rek moo ci mucc mooy chauffeur bi pourtant bokk na ci ñi accidenté wala boog nga ne nit ñi dañoo lab juróomi nit ñoo lab mais kenn ci mucc kon ku mucc kooku luñ ci mën a déggee mooy kii mi ngi dund ndax bu muccutoon dee na kon an najaatu mina shay'i mooy nga mucc ca ba amoo ci torof boo xam ne bii dal naña nga xam ne ñoom dañoo alaku loolu pour audio yi bañ a gudd waaye audio bi gënoon a gudd dinaa la ko gën a tojal waaye maa ngi ñëwaat. waaw bisimilah Oustaz Ndiaye mën ngaa ñëw mais boo ñëwee boo paree nga dégluwaale sama audio bi laata Oustaz Baba Diaw di ñëw moom itam boo ñëwee nga boo paree ci sa audio boobu nga bàyyiwaale xel li nga xam ne Oustaz Baba Diaw wax na ko aaya yi mu tegtaloo yow andi nga beneen aaya nee na dina ci ñëw mooy wala sa ci tawba dina ci ñëw moom itam andi ci ay leer waaye balaa boobu moom kon dafa wax ni Firawna lab na waaye deewul ca ndox ma lab na waaye faatuwul ci ginnaaw bi génnaat na ànd ak yaramam ji dund léegi yow lan ngay dàqee ñaari aaya yooyu nga xam ne moom la tegtaloo ndax ni mu ko firee moom da nga cee d'accord ak moom wala ni nga ci firee itam bu fekkee d'accord rocci ak moom ci tafsil boobu mu def ci diggante badan ak gism nga ñëw ci indi ci ay leeral. jërëjëf Oustaz Baba Diaw waaye dafa mel ni dafa li ma waxoon ñëw nga ci juróom-benn point yoo xam ne ci nga war a taxaw juróom-benn point yépp mën naa la koo tuddal njëkk nga ciy dugg maanaam lënt-lënt yi nga xam ne moo nekk ci sa bopp bi lënt-lënt yooya ba bi ma ñëwee rek ne naa la xatta ida adrakahul xaraq xam naa ne da nga fa taxaw nga firee xatta ida adrakahul xaraq ne yàlla waxut ne xatta ida xariqa pourtant ci laaye ji yàlla wax ne wa laysat tawba lilladina yaamaluuna sayiat xatta ida xadara ahadumul mawtu la wax waaye yàlla waxut mukk xatta ida maata ahaduhum Oustaz Baba ki nga xam ne xas na dee kooku mën a tudd a tuub ki nga xam ne xas na lab kooku mën a tudd a tuub kon hatta ida adrakahul xaraq mooy bi nga xamee ne lab gi dikkal na ko kon lab na mooy lab gi dikkal na ko lab gi nag loolu la ñuy tuddee almuayana loolu moo tax kii nga xam ne mooy al baxawi bi muy firi laaye jooju ba yegg ci dafa wax ne mu ne maanaam Muusa Firawna bi mu waxee lii yàlla du ko nangul ak tuubam ndax lu tax mooy maanaam lan yaqbala tawbata ba'da al muayana maanaam bi nga jàkkaarloo ak dee parce que lab moom jàkkaarloo ak dee la masalan tey nga firi ko ne duut yàlla waxut lab na léegi nañ seetu baatu adraka ci uslub bi alquran di waxee di nga fekk suñu borom subhanahu wa taala wax ci beneen laaya joo xam ne dafay wax ne ayna ma takunu yudrikukumul mawt Oustaz Baba Diaw nooy def ak baatu yudrikukumul mawt fu ngeen mënta nekk dee dana leen jot ndax dee daf lay jot bàyyi la fi wala daf lay jot yóbbu la dee kum fi fekk rek daf lay yóbbu beneen bi ci des mooy maanaam boo demee ci am na beneen laaya suñu borom subhanahu wa taala di wax ne hatta ida jaa ahaduhumul mawt gis nga dee dikkal kenn ci ñëw waxut hatta ida maata ahaduhum de qaala rabbi irji'uni mu ne yàlla delloo ma kii wax yàlla irji'uni mooy ki deeagut waaye ki xas dee ba pare kooku ma mëntu la wax la'alli a'mal saalihan fii ma taraktu amaana ma jëf lu baax ca la ma bàyyi woon bañ ne du ma ko jëf lan la yàlla di wax kallaa jajjul ak jajju déedéet innaha kalimatun huwa qailuha baat la boo xam ne rek ki koy wax daf koy wax waaye wa min waraihim barsaqun ila yawmi yub'asun kon Firawna labut loola kenn warut koo wax beneen bi ci tegee mooy maanaam xamoon naa ne gannaaw boo jógee ci baatu hatta isa adrakahu yaa ngi ñëw ci suma nu najjika bi badanik may laaj nag mbooloo mi su fekkee ne dañoo fekk ibnu kasir wax maanaam baatu nu najjika bi badanika ibnu kasir firi na ko ibnu kasir nam ko firee mooy yàlla jël maanaam li nga xam ne moom mooy jëmmam génnee ko baatu nun najjika sax am na ci yenn ulama yu ko firee ne mooy baat bi dañ ko def ci benn najwa benn barab bu yaatu foo xam ne ñëpp danañ ko séen ndax Firawna ci boppam bi mu labee gaa ñi dañ doon jéem a sikki sàkk muy banu Israël ndax lab naam ndéet te su fekkoon ne suñ borom subhanahu wa taala dafa bàyyi Firawna mu lab noonu continuer te ndox géej gi génneewaatut ko ñoom danañ wax ne Firawna deewul parce que dañuy jàpp ne dafa làqatu rek waaye duñ jàpp ne dee na ndax ñoom dañoo jàpp ne Firawna yàlla la looloo tax nag suñ borom subhanahu wa taala fësalaat ko teg ko ci aw montagne
bi ko géej gi gëqee ñépp di ko gis xam ne dee na waaye nag mu teg ci ne ko li takuna liman xalfaka aaya ngir ñi nga xam ne ñoo nekk ci sa gannaaw ñu amee ak waaru ci lii nga xam ne maanaam defal nañ la ko léegi nag lii nga xam ne mooy laaye ji borom xam-xam yi ko firi tafsir ibnu saadin ibnu kasir tabari dégg nga albaxawi tafsir ibnu saadin mboolem kutubu tafasir yépp amul kenn ku ci wax li Baba Diaw wax masalan boo demee ci ñi nga xam ne ñooy ulama yi nga xam ne ñooy ulama ahlul hadis amul kenn ku ci wax lu ci Baba Diaw wax bu fekkee ne lii Baba Diaw wax am na kenn ku ko wax na ma ko andil masalan ibnu hajar al asqalaani bi mu koy firi dafa wax ne maanaam baatu summa nu najjihi mu ne yàlla waxut ci mukk daf koo musal maanaam summa nu najjika boog yàlla waxut mukk ne fal yawma nu najjika maa ngi jéggalu yàlla waxut mucc ne danañ la musal maanaam bi badanika mooy sa jëmm ji ànd ak ruuxu moom lan la wax mooy yàlla musal ko bi badani bi xayri ruuxi boo demee ci borom xam-xam yépp nii lañ ko firee kon Baba Diaw bu taxawee moom wax ne wax joo xam ne ñetti sukkandikuwaay rek la ci Baba Diaw wala maa ngi koy xaar ay sukkandikuwaayam muy benn xale bu ñuy wax dégg nga Aminu Sabri nga xam ne ku bëri ay lënt yu muy taxawal la ci lislaam ak ñaari borom xam-xam yoo xam ne kenn ku ne ci ñoom xëy na du ma ko tudd dama koy bàyyi moom mu tuddal ko boppam bu fekkee ne xam na ñooñu loola nit mënu cee sukkandiku bàyyi wax ji beneen bi ci des mooy Ibnu Abbas mi nga xam ne moom la yonent tuddee woon hibrul umma moom bu muy firi baat bii dafa wax ne fal yawma nu najji bi badanika mooy lan ay nu najji badanaka bi xayri ruuhin mooy jëmm ji la ñuy musal ndax jëmmi firawna ba jëmmi yàlla tey jii boo demee danañ la wan jëmmi firawna kon lu tax mooy yàllaa ngi lam dàqoon ne firawna dafa wax ne anna rabbukumul aala dégg nga man maay seen buur bi nga xam ne maay buur bu kawe bi moo waxoon ci njëlbeen ne maa allimtu lakum min ilahin gayri man maay yàlla xaw ma beneen yàlla bu dul seen yàlla après ñeent fukki at mu dellu waxaat ne anna rabbukumul aala loola nag yàlla bëgg a dàq loola du ko dàq rek ci yem ci labal ko ndax bu ko géej ga lekkee dootu ko xam ñu ne Ibn Abbas mu ne bis booba yàlla def na géej gëqal ñi nga xam ne ñoom nga wan ñépp mu ne ngir lan yàlla wax ko mu ne ndax ñu xam ne Firawna lab na dee na te yàlla du lab du dee ndax yàlla moom du dee loolu ñëpp ko xam waaye danañ fi desal sa jëmm ji it ñëpp di ko gis ba yow ba bis pénce ku bëgg a gis Firawna fañ ko teg boo ñëwee da nga xool Firawna xam ne Firawna ngi nii waaye amul fenn fu tegtale ci alquran wala hadis fu tegtale ne Firawna lab gim lab booba deexut amul fenn fu tegtale ne Firawna mucc gi ko yàlla muccal daf koo muccal parce que dafa ànd ak jëmmu déedéet wal but nu boobu nga bëgg a indi loolu jàpp naa ne du ma ci mën a ànd ak yow waaye dama lay bàyyi nga continuer insha allah. waaw jërëjëf kii almuhim indil naa la alquran jism mi ngi ci jasad mi ngi ci badan mi ngi ci bu ci nekk nag leeral na ko jasad boo gis ci alquran amul ruux jism boo gis ci alquran am na ruux budnu ak badan moom it dafay ànd ak ruux gu ànd ak kàttan la sax moom la moom mi ngi dund waaw li nga wax ci adrak yudriku jaa ahadul mawt waaw dee mën na foo nekk dee mën na la fa fekk dee bu la fa fekkee bu fekkee sa ajal jot nga dee bu fekkee sa ajal jotut mu xaar ba sa ajal jot mu fekk mu ngi loolu waxin la boo xam ne bi suñu borom da nga xamal ne kenn mënul rëcc dee waaye loolu duñ ko wax fii waxuma la Firawna lab na waaye mucc na mu ngi mel ni ko accident mucc ci lab na mucc na waaw fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya yàlla daf ko musal mu génnaat ngir mu nekk kéemtaan ci ñeneen ñi yow nag nee nga nit ñi dañ koo gis ñu lanal ko ñu géej gi gëq ko ñëpp di ko gis yow xaadisa bi nekkoon guddi la woon bi mbir mi nekkee guddi même bu ko nit ñi gisee sax loolu kenn gisul ne Firawna lab na kii na dee na waaw kenn gisul ne Firawna dee na waaw
te loolu li ñu koy wax rek mooy alquran wal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya kéemtaan mooy sunu boroom labal gaayam yi génn ko muy dund bi mu dundee nag nunajjika bi badanika dañ lay musal nga ànd ak lan sa yaram kese ngay ànd ak doo ànd ak leneen doo ànd ak leneen mooy lan Firawna dafa amoon sultaan dafa amoon ay militaire am alal am doole am lu ne mu am ko léegi nag bi badanika ko luñ si jublu mooy doo ànd ak leneen lu dul sa jëmmi bopp kese pauvre ngay doon ku ñàkk ngay doon ku torox ngay doon ku amul dara léegi nag mu dund goo xam ne gi dund baadoolo la di jaamu sunu borom ba dee fekk ko fa loolu mooy kéemtaan bi waaye su fekkee ne nit ki dafa lab géej gu gëq ko mu génnaat loolu du kéemtaan ñaata nit a fi dee ci biir géej gi gëq leen ñu génn loolu du kéemtaan loolu am na fi liy kéemtaan mooy yàlla labal koo pare musal ko mu génnaat di dundaat di jaamuwaat sunu borom ba heure deyam jot loolu mooy kéemtaan kooku mooy aaya loolu mooy aaya léegi nag ba mu génnaatee di dundaan nag di dund baadolo goo xam ne kenn xamatu ko ñu ko ragaloon ak ñu ko kiyoon ñëpp kenn faaleetu ko sax lañ koy def dund googu mooy dund gi nga xam ne mooy dund kéemtaan waaye dund ku dee ñu ñëw di la kii parce que fii ñu fiy dee ñu mën leen def niñ wax ne kooku mooy Firawna tool ay wax la rek ñu def ko ay affaires yoo xam mën nañ koo garder ba du yàqu loolu kenn xamul nu mu toll loolu fees na ci àdduna loo xam ne mën nañoo def nit ki ba du yàqu ak yeneen i biir ak ay bàyyi maag yooyu yëpp ñu def leen noo xam ne ni duñu yàqu duñu def dara loolu du kéemtaan lii kéemtaan mooy li ma wax léegi ñëw ci benn audio walaysati tawba bi nga waxoon lilladina yaamuluuna sayyi'aat xatta ida xadara ahadahum al mawt qaala inni tubtu al aana xudurul mawt gis nga loolu ngay wax ne borom xam-xam ñuy wax borom xam-xam yi ngi wax boobu nga yaay borom xam bëgg a rëyal nii pour gi man du ma wax benn borom xam-xam damay wax rek alquran ak sunna dama ci xam parce que yooyu dafa mel da ngay am lu ngay propagande nit ñi naan nangam wax na nangam pour nit ñi ne yii kooku borom xam-xam wala nangam amul njëriñ li am njëriñ rek mooy li nga xam ne mooy asaas bi cosaan bi mooy alquran ak sunna bañ koo génne li ngay wax ci borom xam-xam yëpp xam naa ko waaye du ma ci wax ñoom Ibn Abbas liñ ci wax ak yooyu yëpp xam naa ko waaye loolu xamul ma njëriñ ñu ngi may wax naan pour ma tudd ko ñooñu ñëpp xam naa leen dama ko dul wax li may wax mooy alquran ak sunna rek ci laay wax du ma ci génn parce que li ma soxla ci àddina mi ngi ci alquran ak sunna walaysa tawba lillazina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhumul mawt qala inni tubtu al-ana hudurul mawt kooku mooy loo xam ne muayanatul malakul mawt ñëw ba nga xam ne gis nga malakul mawt kalaa dee balaa kenn dee da nga koy gis booba ngay gis malakul mawti nag nga xam ne ñëw na mu woon day jël sa ruux gi foofu la tuub lañ nangootul tuub waaye fii ak malakul mawti ñëwut ba nga gis ko ak situation ba mënti toll boo tuubee yàlla nangu ko mooy xadisul xarxala boobu noonu ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na du ñu nangu tuubu benn jaam lu dul ko daf nekkundi di sukuraat kuy sukuraat moo ku gis malakul mawt dégg nga kooku lañ dul nangu tuubam waaye su boo gisatugul malakul mawt heure boo mënee bëggee tuub mën ngaa tuub yàlla nangu ko kon hatta ida balagatil xulquuma bu ruux gi ñëwee ba nga xam ne mi ngi ci xulquuma xam ne yaa ngi jàkkaarlu malakul mawt boobu lañ nangoo tuub waaye bu fekkee ne exeegoo foofu heure boo tuubee yàlla nangu ko moom la aaya bi tegtale moom la xadis bi tegtale moom la beneen aaya bi balagatil xulquuma moom lay tegtale waa jërëjëf waaw jërëjëf Cheikh Mouhamadul Moustapha Oustaz Baba Diaw li mu wax amul kenn ci mufassiroon yi ku ko wax man nag wax dëgg yàlla dama du bàyyi tafsir ibnu saadin bàyyi albaxawi bàyyi qurtubi bàyyi tabari bàyyi dégg nga tantaawi bàyyi mboole mufassiroon yi ñëw di jàpp ci tafsiru Baba Diaw bii nga xam ne daanaka maanaam ab wax la boo xam ne ci bànneexu bakkanam la ko teg masalan tey boo demee ci ibnu kasir maanaam bi muy firi fal yawma nunajjika bi badanik li takuna liman xalfaka aaya wa inna kathiran min annas an ayatina la xaafiluun dafa wax ne ibnu abbas dafa wax ne inna baadu banu israila shakkaw fi mawti firawna fa amara allahu albaara an yulqihi bi jasadihi bila ruuxin gis nga mu ne ñenn ci banu israil dañ doon sikki ci deeg firawna yàlla dal di wax géej gi mu sànni ko ci jëmmam joo xam ne àndut ak ruuxum
boo demee ci imaamul Buxaari yi indi na benn xadis boo xam ne haddasana Muhammad ibnu Bisar dégg nga haddasana Gandar haddasana Soba an nu mu tuddati abi Bisri an Saïd ibnu Jubayrin an ibnu Abbas qaala qaddima annabi sallallahu alayhi wa sallam madinata walyaudu tasumuuna yowma asura fa qaalu hada yowmun zahara fihi Muusa ala firawna fa qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam li azhaabihi antum axaqu bi Muusa minhum dégg nga fa suumu kon lii dafay tegtale ne kon bis booba ca la firawna gañe Muusa ca la Muusa gañe firawna ca la firawna la boo demee ci dégg nga tafsir yi nu mu tuddati Saadi dafa wax ne fal yawm nun najiika ay dégg nga nulqiika ala najwatin min al ardi wa hiya makaanun murtafia dégg nga mu ne dañ lay sànni ci barab boo xam ne bu yëkkatiku la su ko defee bi jasadika laa ruuxa fiihi du am ruuxu wa qiila bi badanika ay bi dar'ika wa kaana lahu dar'un mas'uurun mursadun bil jawaa'ir fa ra'aahu fi dar'ihi fa sadaqa li takuna liman xalfaka aaya ibratan dégg nga wa inna kathira min annaasi an ayatina la qaafiluun kon lii tegtale na ko boo demee ci tafsirul Baxawi dafa wax ne maanaam nu najjiika bi badanika maanaam i'tamala maana yeyni ñaari maanaa la am benn maanaa bi mooy nulqiika ala najwatin fil ardi ñaareelu maanaa bi mooy nisru jasadaka alladi laa ruuxa fiihi maanaam ñu feeñal sa jëmm ji nga xam ne amul ruuxu kon yaakaar naa ne ñii ci laay sukkandiku man beneen bi ci des boo demee ci ak tafsir al qurtubi moom itamit loolu la wax maanaam banu israël bi ñu demee ba am problème dañoo amoon ak dégg nga ba firawna lab bi firawna labee maanaam ak mboolem ak ñoñom yàlla dafa génnewaat firawna ci jëmmam ji waaye jëmm jooju ànd toog ruuxu masalan boo demee ci tafsir al qurtubi moom itamit loolu wax kaana jaisan maanaam qiila kaana jaisan an yunajjihi bi hayatihi hayyan kama daqala al baara falama kaana jaisan salika qiila fal yawma nunajjika bi badanika li ya'lama annahu yunajjiu bi badani bi xayri ruuxin maanaam yàlla feeñal na jëmmam ji ci lu ruuxu maanaam mu teg ci mayitan muy aji dee beneen bi boo demee ci tafsiru tabari moom itamit loolu la wax bi mu firee alaana waqad asayta al qabl mu ne waxtu bi firaaw nay jéem a tuub waxtu booba kat suñ borom subhanahu wa taala wax ne ko duma la nangul sa tuub te itam bi mu labee maanaam moom firaaw na dee dikkal na ko suñ borom subhanahu wa taala dal di wax géej na ko génne géej gi génne ko kon maanaam ñii nga xam ne ñooy mufassiruuna yi li ñu wax man loolu lay sukkandiku waaye du ma jël oustaz Baba Diaw mii nga xam ne waxam ji maanaam amul tegukaay ma di ci sukkandiku firaaw na daal dëgg-dëgg maanaam lab na dégg nga dee na ca lab ga bi ko lab gi dikkalee tuub na waaye tuub googu suñu borom subhanahu wa taala nanguwut ko kon am ni mu fi dee aaya yooyu moom dara jaaru ci yoon na wax fan la ko déggee. xam naa Aliou Sow Ndiaye kon nga ñëw rek ñu bàyyi la nga ñëw boole defee leeral ba noppi nag ci sa audio bi ci li Aliou Sow Baba Diaw doon wax bu ngeen paree nag ñu jàll ci ñetteelu point bi ndax dafa mel ne point bu njëkk bi mooy Firawna hal maata musliman ak Firawna hal xaraqa fil bahr dafa mel dañoo duggante. ba dafa mel ne traité nañ ñaar yooyu dafa mel ne waxtaan ngi gën a sori bu ngeen paree léegi nag ñu ñëw ci beneen point bi nga xam ne bis boo paree sa audio bi Aliou Sow Baba Diaw muy ñëw moom itam mu ñëw andi lan mooy wane ni Firawna hal Firawna huwa fi naar am laa lan mooy wane ni moom dafa saxal ni Firawna tàbbiwul safara léegi mu andi luy wane loolu ci alquran ak ci sunna bu ci mën a doon bëgg naa it Aliou Sow Baba Diaw bu ñëwee mu boole waale lii sama laaj bi mu njëkki ko ndax am na ci borom xam-xam yi lislaam yi sunnata wasi'a ku mu dëppool ci masara mi daal nga xam ni kooku wax na lii mu wax. waaw sëriñ bi waaw man waxee moo sama bànneexu bakkan ni ngay waxee rek lay waxee soo jàppee ne sama bànneexu bakkan lay waxee rek yaa ngi am beneen gis-gis maa yow ñoo bokk na ñuy waxee dañuy waxee rek ci cadre xam-xam waaw Muusa gañ na Firawna loolu ñëpp d'accord nañ ci mais gañu nit tegtaloon na nit ka dee na ñaata xare fi am ñu gañe xare yooyu yonent bi gañe xare ba te ñu jiite woon xare ba deewuñ ci ay soldaaram ñoo ci dee loolu moom di tegtal ci loolu dégg nga waaw li ngay wax noonu ci que banu Israël gis nañ Firawna mu génnaat dund gis nga loolu alxuraan waxula ko fenn nañu jël li alxuraan wax ñu d'accord loolu
waaw alxuraan waxula fenn na banu Israël gis nañ ne Firawna mu génn nekk Méddi amul fenn ci alxuraan te alxuraan mooy saxal benn mbir ndax alxuraan saxal na loo xam ne ña gisoon la ñu gisoon ak li alxuraan indi bokkuñ te ñun li alxuraan indi lañ gëm yonent yàlla Isa alayhi salaam ba nga xamee ne dañ ko ña jàkkaarloo moom jàpp ka ñuy jàpp dàq ko jàpp ko ba jàpp ko ñu pendre ko def ko dañ koy def te ñoom Isa lañ gisoon mais alxuraan moo ñëw wax ñu ne ñooñu kenn rey ki yoon pendroon rey Isa wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin subbiha lahum te bu ñu ko alxuraan waxtoon duñ ko gëm parce que dafa am ñu ko gis jàkkaarloo moom dàq ko ba téye ko yàlla def ci lan tey def kéemtaanam ñoo wax ñu ko ñu gëm ko la même chose te fee nag Firawna amul fenn fa alxuraan waxee ne génn na ci géej gi dee amut yàllaa ko musal te ku yàlla musal nag da ngay mucc waaw yàlla moo ko musal te ku yàlla musal da ngay mucc da ko musal pour def ko mu doon kéemtaan ngir doomu aadama yi waaye nag li ci yàlla wax teg dafa leer wa inna kathiran min annaasi an ayatina la ghafiloon ñu bëri dañoo sàggan ci gis ñu bëri dañoo sàggan ci gis ci xàmmee kéemtaanu yàlla yi moo tax lii yàlla waxoon na ko bu yàgg bu mu toon ñu néewu koy xam mais ñu bëree bëri dañ cee sàggan loolu yëpp yàlla leeral na ko ci biir alquran beneen bi ci des mooy yàlla ni muy waxee ku muy ku muy musal da lay musal da koy wax mu leer naññ waaw ñi mu musal ñëpp da ko wax xam nga buy wax ak yonent yàlla Luut fa anjaynaahu yonent yàlla Luut wa ahlahu ak ay ñoñom illa imraatuhu ñu muccut mu dàqaleen fële wa inna luutan la minal mursaliin is najjaynaahu musal naa ko deewut wa ahlahu ajmain ñoom musal na leen ñoom musul ñoo alaku danga nga muy illaa ajuzan fil ghaabiriin boo ñëwee ci Nuux alayhi salaam fa kazzabuuhu fa anjaynaahu kañ la musal Nuux la musal walladiina maahu ak gaay mi nga xam ne ñoo àndagoon ak moom waaw ñi nga xam ne nag àndagoon ñu doon moom ñun ñoo alaku ñoo torop kon boo ñëwee ci Saalix yéen yàlla mu ngi wax ne falammaa jaa amrunaa najjaynaa saalihan walladiina aamanu maahu kon ku yàlla musal da lay indil baatu najaa fu ko yàlla waxee rek kam ko wax musal na ko ñam ca bëgg a boole te bu leen ca boolee musal na leen ñam musalul nag ñoom ñooy dee Firawna loolu la yàlla wax ci moom wal yawma nunajjiika kon moom la musal ñeneen ñes des nag yàlla musalul leen moo tax wa aghraqnaa aala Firawna la wax ñooñu musalul leen da leen labal ñu dee nekk fa ci musal nag neneen najjiika ba di ne ko comme ni musalee ñii ñëpp ma wax nii léegi waaw jërëjëf. waaw waaleykum salaam wa rahmatullah waaw Oustaz Baba Diaw xam nga li def lu ree rek mooy bu fekkee da ngaa wax ne yow xam nga li ci téere waaye sukkandiku woo ci maanaam masalan da ngaa wax ne borom xam-xam yi mooy almufassiroon yooyu li ñu wax ignaawut la maanaam yow Ibnu Abbas doyut la ci tafsir alquran yow Ibnu Kathir doyut la ci tafsir alquran Jalaalayni doyut la ci tafsir alquran Qurtubi doyut la ci tafsir alquran Tabari doyut la ci tafsir alquran kon bàyyil ma continuer ci yeneen ñaar at taf'il li ulumi tansil wala nga dem ci tafsir al misyar bi ñuy firi aaya bii ngay firi maanaam dégg naa ngay wax ne mbir mi guddi la woon waaye suñu borom subhaanahu dafa wax ne wa iz fararnaa bikumul bahra dégg nga fa anjaynaakum wa aghrarnaa aala firawna wa antum tansuruuna gis nga wa antum tansuruuna boo demee ci tafsiru misyar dafa indi xisaab dégg nga riwaaya boo xam ne as-Saddi yi moo ko wax mu ne xisa bi dañuy nettali ne firawna bi ko yàlla bëggee alak dafa wax Moussa na ko isra bi ibaadi laylan maanaam yow Moussa sama jaam ñi na nga ànd ak ñoom rañaane ci guddi kon départ ba guddi la woon waaye bul fàtte ne xissa bi dañoo wax ne ñoom dañoo amoon problème kër gu nekk am jànq bu fa dee ñu nekk ca ba ganaar ga sab mu ne ñoom ñu doog a nemmeeku ne gisuñ kenn ci waa banu Israël booba la Firawna doog a joxe ndigal gaañi daw topp ko kon ganaar gu sab nag kon topp nañ ko ñu ngay dem ba ñuy dem nag fa atbaahum musrifin gis nga ñu ngi leen topp di daw waaye imaamu Saddi yi dafa wax ne maanaam jamono bi nga xamee ne ñoom yegsi nañ maanaam booba fekk na jant bi fenk maanaam ci ay ceneeram maanaam asratil ard maanaam booba jant bi fenk na ci ay ceneeram
loolu ma wax moo tax mu ne wa antum tansuruna te itam maanaam bokk na ci li nga xam dafay tegtal loolu mooy maanaam Firawna bi nga xamee ne mbir mi xew na lab gi ba muy am ñoom ñëpp ñu ngi jàkkaarloog moom kon boo bëggee wax ne yow sa tafsiru bopp ci sa xalaatu bopp la ñuy jël nga ne alquran ak sunna ngay indi déedéet yow indi waa alquran beneen bi boo bëgg a tàqale alquran ak sunna bëgg a tàqale sunna ak tafsirul alquran man ta nekk parce que alquran tafsir dañ koy tafsir dégg nga te tafsir tamit dafa nekk mbir moo xam ne li gën a yeeyoo ci tafsir alquran mooy nga jëlee ko ci sahaaba yi léegi nag yow boo bañalee sahaaba yi bu toll ni ibnu abbas bi yéen tuddewoon ibrul umma te ñëpp xam ni meloon ci tafsir alquran nga bañal ibnu kasir bañal qurtubi bañal tabari bañal ñoom ñëpp nga wax ne léegi jarul nga leen tudd parce que ñu naan kii dafa am xam-xam ah kañ bu fekkee ne dañuy débat ci mbir da ngay indi ay boromi xam-xam yow bu dee sa waxi bopp kese loolu man taxul maa nekk fi di débat parce que wax ak yow ci wax joo xam ne yow sa xalaatu bopp ngay teg man loolu taxul maa débat dañuy débat ci xam-xam loolu moo tax man ma dékku débat bi waaye du wax ci sa xel yow. waa ci côté kii Firawna dëggul dama Firawna waxuma la mi ngi biir aljanna waaye dama ne gisuma ci alquran fu ko yàlla dugalee safara gisuma ko ci alquran fu ko yàlla dugalee safara gisuma ko ci alquran gisuma ko ci sunna ku ko gis ci alquran wala ci sunna nag wax ma ko loolu rek laa wax. waaw xam nga oustaz Baba maanaam am na loo xam ne maanaam wa isfaraqna bikumul baara fa anjaynaakum wa agrarna ala firawna wa antum tansuruuna nga ne ñoom nekkuñ di ko xool waa banu Israël nekkuñ di ko gis te yàlla moom moo saxal loolu léegi yow kay yow yaay dàq li yàlla saxal waaye yàlla kay saxal na loolu beneen bi ci tegee maanaam firawna labut loolu nit ku am xel sax waru koo wax parce que yàlla moom moo saxal ci alquran ne firawna lab na maanaam firawna yàlla labal na ko ci biir nu mu tuddati ndox ma loolu moom yaakaar naa ne wax dëgg yàlla man pour man ku am xel sax waru cee xalaat léegi nag yow da nga ne firawna lab na waaye gannaaw si gi génnaat na escalier bi nga am mooy maanaam fi suñu borom subhanahu wa taala di wax ne fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka ayatan léegi escalier boobu nga am nag maanaam suñu borom subhanahu wa taala li mu wax léegi yow lan moo tax nga ne al badan mooy li nga xam ne dafa am ruuxu al jismu mooy nangam déedéet nel gis naa jismu yàlla tudd jismu ci alquran mu am ruuxu gis naa yàlla tudd badan muy ruuxu waaye ndax yàlla mën di tudd jismu boo xam ne amul ruuxu ndax jismu moom jëmm rek lay firi yow problème bi nga am mooy da nga am escalier ci wàllu luxa escalier boobu nga am ci wàllu luxa benn ñaareel bi ci degee da nga am escalier ci uslub bu alquran di waxee ndax boo amutoon escalier ci uslub bi alquran di waxee baatu hatta isa adrakuhu alxaraq doo wax ne waxut hatta isa xariqa déedéet ku lab moom mënatu la wax kon su ma la indilee hatta isa adraka hatta isa jaa ahadumul mawt doo wax ne nit dee mën na koo dikkal te dëxam jotagut xam nga oustaz Baba wax dëgg yàlla dee bu dikkalee nit ki kay dëxam moo jot ah dégg nga ay na maa takunu yudrikukumul mawt dee kay foo munta nekk dana la fa fekk waaye isa adraka al mawt kay faqat aana ajlak dégg nga su fekkee ne sa dig teewut kon nan la dee di dikkalee di la teewal kon lan la yàlla di wax ne hatta ida adara ahadumul mawt qaala rabbi arji'uni kon kay dee moo ñëw teewal la su dee yegsee ci yow bu sa mbir jotatoon kon lu tax ngay wax ne yow yàlla delloo ma laali amala saalihan fii ma taraktu kalla innaha lan moo tax yàlla wax ne kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barsaq mooy dee bu xasee ñëw dootu dem Maodo Malick yal na yàlla yokku leeram ci xutbaam jumaam bi dafay wax ne naka bu gan wàccee gan goo xam ne ci ñëwee ci yow dara mënut koo berndeel dara sa ruuxu loolu mooy lan mooy dee buñ ne jaa akal mawtu mooy jaa akal malakul mawtu kon buñ ne adrakahul mawtu mooy dee jot na ko mooy yaa dee teew na ci yow buñ ne adrakahul xaraqu mooy lab gi teew na léegi nag nga ne muayanatul asaab moom maanaam borom xam-xam bi muayana boobu ñu ngi ko firi al muayana maanaam masalan bi maana al muayanatu malakul mawti loolu yow yaa ko wax loolu amul benn borom xam-xam bu la ci jiitu te nag dafay neex trop Oustaz Baba Diaw ci débat intellectuel ci xam-xam nga wax ne lii kat borom xam-xam nangam wax na ko su fekkee ne nag yow sa xalaatu bopp rek ci nga bëgg a sukkandiku Oustaz Baba kon débat bi jërut muy dem ndax yow sa xalaatu bopp man taxumaa jóg man xam-xama ma tax a jóg te moo tax man nangu débat ak yow. waaw bismillah Oustaz Baba Diaw xam naa boo liiree sama audio bi rek nga tontu ci direct doog a continuer ci commentaire bi ngay def léegi dañu dégg ci sa biir wax nga wax ni yàlla ñi mu musal dafa leen a tudd mu leer ñi nga xam ne dafa leen a labal mu tudd ñu dafa leen a labal te yow nga gëm ni Firawna labul faatuwul ca lab gam faatu woon
léegi ñu doon laaj dafa am benn aaya ci suuratu Shu'ara te jeexantalu aaya bi alxuraan mi ngi wax wa anjaynaa Muusaa wa man ma'ahu ajma'iin thumma aghraqnaa al-aaxiriin léegi ñu doon laaj aaya boobu kon yow lan nga ci dégg ndax alxuraan dafa wax ni muccal nañ Muusaa ak ñu àndoon ak moom ñëpp thumma aghraqnaa al-aaxiriin ñu labal ñi ca des mooy ñu àndoon mooy Firawna ak ñoom àndaloon te fii gisuñu fenn fu mu génnee Firawna dafa wax ne thumma aghraqnaa al-aaxiriin léegi ñu doon laaj kon yow aaya boobu ban dégg-dégg nga ci am. sëñ bi weddiwuma tafasir yooyu noonu dem na liñ wax ci mawduu bii liñ ci wax moo ma iqnaaw mais am na yeneen yu ma iqnaaw ci ñoom mi ngi mel ni sayul Buxaari sayul Muslim rek bëri na loo xam ne su ma ko ci liiree du ma iqnaaw te doonte téere yu wér lañ am na si yu baax yu am solo lu gën a lu ci ëpp dafa wér. Ibn Abbas moom ngay wax tafsir Ibn Abbas boo fa demee di dafa fees dell ak ay israiliyaat yoo xam ne xel sax mënu koo nangu waxuma la nag yonente bi di dugg ci yooyu lii dama lay wax lu leer la te bu la neexee ñu débat ci ay israiliyaat da cee fees dell li ñu wax ci mawdoo bii moo ma iqnaawut mais am na leneen loo xam ne ci kutubu tafasir yi su ma ko liiree boole ko li ma xam ci alxuraan ak sunna su ma iqnaa ma jël ko waxuma dama leen contre ma benn téere mais nag am na lu may iqnaa ci wax ak lu ma ci dut iqnaa yàlla daf maa bindal xel pour ma jëfandikoo ko te ci la may àttee xel moomu nag il faut nag ma boole ko li nga xam ne moom laa xam ci alxuraan ak sunna moo tax man nag du ma wax ci loolu yooyu yëpp xam naa leen mais du ma ci wax li may wax mooy li ma gëm ci alxuraan ak li ma gëm ci sunna jàpp ne mooy lu wér te ànd ak xel mu sell moom laay wax waaw gis dara ni ma la ko waxee rek ci misaal bi ma la ko joxee ci Seydina Isa alayhi salaam jàkkaarloog dara bokkut ak na loolu mooy doon vérité fa atba'u mushriqiina boobu ngay wax naan mushriqiina yaa ngi ci jublu jamono yi ba nga xam ne jant bi dafa fenku ndax shuruqu shamsi mushriqiina gis nga masdar miimi mën na firi lu ne waaw saalih li zaman wal makan wal hadas masdar miimi mushriqiina bu nekkee da nga koo firee noonu man ma ñëw firee na ko makaan la makaanu sharq ndax ñoom ñi ngi jaaroon côté Sina jëm noonu di dem te côté boobu côté sharq la kon fa atba'u mushriqiina ngi leen topp ci jamono joo xam ci waxtu ci place boo xam ne place u sharq la foofu lañ leen toppee woon mais nekku na ba jant bi fenkee la te loolu alquran da koy dëggal bu baax atbaa foo ko fekk ci alquran makaan lay waxat ittabaa moom mooy wax ak zaman mais atbaa foo ko fekk makaan lay wax ak xoola watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atbaahu alcheytan cheytaan bu lay topp makaan ba nga jëm fan lay topp illa man xatifal xatfata fa atbaahu shihabun saqib fa lay topp makaan lay topp atbaa foo ko fekk alquran makaan lay wax ak te fii bu mu waxee fa atbaahu musriqina kon makaan lay wax ak waxut ak zaman doonte nag masdaru mimi saalih li zaman wal makan wal hadas. Oustaz Baba ba tey escalier boobu nga am fal yawma nunajjika bi badanika lan moo tax yàlla wax bi badanika masalan aay yi nga tudd yëpp amul ci benn bu yàlla wax ne fa anjaynaahu bi jasadihi wala fa anjaynaahu bi badanihi loolu amul fenn fu ko yàlla wax laay jii rek la yàlla wax ne fa anjaynaa dégg nga nu mu tuddati fal yawma nunajjika bi badanika su fekkoon ne laay ji dafa yem ci fa yawma nunajjika rek kon mufassiruun yëpp danañ xam ne Firawna mucc na ndax ñii nga tudd mooy yenentu yàlla musal yëpp yàlla buy wax daf naan musal nañ ko fa anjaynaahu wa ahluhu waxut fa anjaynaahu badanuhu wa ahluhu wala fa anjaynaahu jasaduhu wa ahluhu déedéet wax dëgg yàlla dégg nga fa anjaynaahu yent yàlla noo an yent yàlla Yunus ba mu nekkee ci biiru géej ba yàlla di ko musal waxut ne musal nañ ak jëmmam ji déedéet maanaam Oustaz Baba lii benn escalier boo xam ne fi nga ko jëlee doo ko wax du sa xalaatu bopp waaye fi nga ko jëlee doo ko wax xam nga nag dem ci internet bi for ay mbir rek ñëw taxaw bëgg koo imposer nit ñi maanaam ñu ne la indi xam-xam nga taxaw di wax ne amoo benn borom xam-xam boo sukkandiku lu da ngay taxaw di wax ne man du ma dem ci sukkandiku ci nangam ak nangam ci alquran rek lay am te yow doo ku ñuy jëlee ci yow alquran dafa am fu ñu ko war a jëlee mufassirun yi ne fi am ñu tafsir alquran yonent bi tafsiral ko ay sahabaam sahaaba yi gën ko dégg ku dut ñoom sahaaba yi passé taabiina yi tegee ci mu am nu ñuy tegee uslub ci àtte bu mu mënta doon mooy nasul quran am na lu koy leeral mooy nasul quran te yow ñaari laay yi nga indi laay bi nga indi laay da koo dàq
maanaam laay bi nga indi mooy d'accord nga ne bi ko lab gi dikkalee ci la tuub suñ borom ñëw wax ne wa laysatu tawba lillazina ya'maluna sayyi'at te Firawna d'accord nga ne daan na jëf lu bon hatta ida xadra ahadumul mawt d'accord nga ne dee dikkal na ko ndax ci lab googu noonu léegi nag nga taxaw bugg a dàq loolu wax dëgg yàlla oustaz Baba ngir sa bànneexu bakkan loolu moom deesu la ko nangul muayanatu malakul mawt demal xool tafsir Tabari ba xam Ibn Abbas waxu ko foofu nga am benn borom xam-xam jiitu ma loolu man yi ngay liir yooyu yëpp liir naa ko maa waxut ñooñu maa bëgg te wax loolu man alquran sunna rek laa bëgg a wax parce que loolu laa ahada woon. waaw léegi dama lay laaj benn laaj boo xam ne damaa bëgg nga tontu ma ci maa la koy laaj mooy ndax Firawna lab boobu suñ borom wax ne labal na ko ñooñ Firawna loolu ndax ak mbugal la maanaam ña lab loolu mbugal la ci ñoom wala loolu duhut mbugal ci ñoom loolu laay laaj maanaam lab gi ndax mbugal la wala duhut mbugal. fi nga jëlee sa xam-xam ak laa jëlee sama xam-xam waaw da ngaa jàngi gëstu ma jàngee gëstu bu ma askanalal fenn yow tafaasir yooyu may wax noonu liir naa leen am na lu ma jëlee ci biir tafaasir yooyu yoo xam ne jël naa ko fi wax ko fi am na yu ma jëlee ci yeneen téere mel ni kutub am saalu diina xilaal yi ak ñeneen ñu mel na moom ak yeneen borom xam-xam yu bëri ulama muasiruna yi kenn xamu nañu toll waaw jëlee naa seen téere bu fi nekk fii di dugg ci yeneen détails yoo xam ne yi moom bokkut sax ci débat bi daal mooy wax ci xadiyatu Firawna waaye nekku wax ci nit ak nit fu mu jëlee fu mu jëleewul loolu du suñu débat mooy lii ñuy wax nii ci xadiya bi ñu wax ci liñ ci war a wax boo ci amul loo wax nga noppi waaye nag bul jël nag nit ki di ko askanale feneen foo xam ne wi bokk ci mbir mi. Oustaz Abou Ndiaye waaw xam naa Oustaz Baba Diaw fekkee sama laaj bi ma ko laajoon léegi liir na ko mu ñëw ci aaya boobu alquran waxee ni wa anjaynaa Muusaa wa ma'ahu ajma'iin thumma aghraqnaa al-aakhariin Oustaz Abou Ndiaye yow itam bu ginnaaw boo dégloo Oustaz Baba Diaw yow itam nga ñëw ndax da nga gis ci alquran yow itam ci troisième laaj bi fenn foo xam ne alquran daf faa wane ne Firawna ci boppam dafay dem safara fu aaya boo xam daal bu leer la ci alquran wala boog ci sunna yonente bi luy firndeel li Firawna moom muccul dafay dem safara loo xam ne daal aaya la boo xam ne ma des na tee sukkandiku bu fekkee am nga ko nga andi ko. sëriñ bi yow nekkul na yaa ma war a laaj sëñ Moustapha moo ma war a laaj waaye dinaa la toon sa laaj bi bala ngaa jàpp dama koo daw. Seydina Muusa alayhi salaam dafa ñaanoon ñaan googu rabbana innaka aatayta firawna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fi lxayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yuminu xatta yaraw alazab al alim da nga bàyyi alquran yi ngay yàqame del xool alquran bi bu baax bala nga koo wax nga jéggal ma nag Firawna dafa ñaanoon sunu borom ne ci feewu ñaan bi rek pour bañ a guddal audio bi bu ñu gëm Firawna ak ay ñoñam bu ñu gëm lu dul ko dañoo jàkkaarloog mbugal mu tar mi tafaasir yooyu ngay wax boo leen xoolee sa biir tafaasir yooyu ngay wax noonu boo leen xoolee liñ jublu ci mbugal bi mooy lab ga ñoom moom lañ bind waaw tafaasir yi ñu ci bëri ci tafaasir yooyu ngay wax mbugal mu lab bi lañ ci jublu kon ñooñu bi nga xamee ne Muusa ñaan la loolu bi nga xamee ne dem nañ ba nga xam ne lab gi mi ngi bëgg a ñëw Firawna am sansu tuub yàlla nangul ko tuubam ñooñam amuñ sansu tuubuñu yàlla labal leen mu doon mbugal ci ñoom ki am sansu tuub nag ndax ñaanu Muusa bi yàlla da koo nangu de ndax yàlla daf kaa wax ba mu ñaanee pare yàlla daf na ko qad ujibat da'watukuma kon nangu na seen ñaan gi moo Haaruun kon ñaan googu nangu gi mu nangu moo tax kii am ci sens moom tuub yàlla musal ko ñi amul sens nag tuubuñ yàlla mbugal leen alag leen muy seen mbugal kon loolu mooy tonte bi kon fala yuminu hatta yarawu al azab hatta bëri na ay maana ci loolu arabiya du moo nekk fii di ko toj xam nga ko mais bokk na ci maanaam yooyu raaya bi nga xam ne bu amee rek mbir mi day leer kon su fekkee ne dem nañ ba gis mbugal mi suñu gëmee gëm nga yàlla mën na ko nangu loolu nag ci la Firawna amee sens bañ demee ba gis ne léegi mbugal mi ngi ñëw ndax lii ak lab la te lab gi ba amee mbugal lay doon
mu tuub yàlla nangul ko. ñi nga xam ne tuubuñ nag yàlla alag leen. kon ñaan gu nangu la ci Firawna Moussa moo ko ñaanal ak Haaruna ñi nga xam ne kiyun nag tuubuñ nag yàlla alag leen. waaw fa anjaynaa Moussa wa maahu summa agrana al axirin. Moussa képp koo xam ne kii gëm nga yàlla ànd nga ak moom. kon ba nga xamee ne yàlla musal na Moussa gëm ñëpp musal ñëpp ñi nga xam ne gëm nañ yàlla te Firawna gëm na yàlla ne tam Moussa jàll waaye gëm na yàlla yàlla musal ko moom it agrana al axarina mu daal di labal ñi nga xam ne ñoo gëmul yàlla dugg ci biir waaw loolu laay tontu ci question boobu. waaw jërëjëf Oustaz Baba jërëjëf loolu mënut a ñàkk bu ma yàqee rek nga jubbanti ma amul benn problème waaw waaye xam nga foofu laa la doon xaare maanaam fi ma la doon xaare mooy nga nangu ne mbugal la kon saxalal nga sa bopp ci alquran ne mbugal la léegi nag suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne fa lam yakku yanfaahum imanuhum lama ra'aw ba'sana sunnatullahi allati qad xalat fi ibadihi dégg nga wa husira hunaalika alkafirun kon ci aaya 85 ci suratul Qaafir maanaam ci suratul Qaafir suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne maanaam fa lam yakku yanfaahum imanuhum maanaam seen ngëm yàlla du leen jëriñ mukk lama ra'aw ba'sana maanaam ngëm yàlla du leen jëriñ buñ demee ba gis suñu mbugal te yow saxal nga ne lab gi mbugal la kon te saxal nga ne Firawna bi mu demee ba jub mbugal gi ci la lab su fekkee ne aaya bi ma la indiloon doyut la jëlaatal aaya boobu nga dolli ko ci yaakaar naa ne su boobaa kon yow yaa nangul sa bopp ne Firawna tuubam googa ngëm yàllaam googa dootu ko jëriñ lu tax dootu ko jëriñ mooy dafa jàkkaarloog mbugalam yàlla doog a tuub te loolu du ko jëriñ. waaw beneen bi ñaan boobu nga wax ne Moussa daf koo ñaan ne buñ tuub mukk ndara buñ jàkkaarloo ak mbugal ma parce que Moussa xam na ne waxtu bu nit jàkkaarloo ak mbugal su tuubee yàlla du nangu tuub googa lan mooy firndeel ne Moussa xamoon na loolu mooy aaya ji ma dugalal la mooy lan mooy sunnatullahi allati qad xalat fi ibadihi maanaam képp koo xam ne gis na mbugalam yàlla dem ba jàkkaarloog mbugalam yàlla bi mu taxaw ne dafay tuub googa doonuñ ko nangu moo tax escalier boobu nga am comme jàpp nga ne dégg yaa ngi jàpp ne yéen fi yàlla Moussa dafa ñaanaloon Firawna pour ak ñooñ Firawna buñ demee ba nga xam ne gis nañ mbugalam yàlla bi ñu tuub ndax Firawna Moussa dafa wax ne yow yàlla na nga leen nangul seen ak tuub déedéet waaye léegi lan mooy dàq de ñoom seen tuub googu yàlla nanguwut ko ci ñoom mooy dee dikkal na leen dee ga leen dikkal nag moo tax suñ gëmee ngëm googu dootu leen jëriñ moo tax Moussa ñaan yàlla ne ñoom ñii buñ gëm mukk ndara bu dañoo gis mbugal ma buñ gisee mbugal ma nag doog a gëm waaye suñ gëmee buñ gisee mbugal mi xam na ne dootu leen jëriñ bu Moussa xamoon ne ngëm yàlla dana leen jëriñ gannaaw buñ gisee mbugal mi kon su boobaa Moussa du ko ñaanal mukk waaye xam na ne ku dem ba jàkkaarloog mbugal gëm yàlla dootu la jëriñ mooy lan mooy li alquran wax ne fa lam yakku yanfaahum imaanuhum lama ra'aw ba'sana booñ demee ba jàkkaarloog mbugal ma seen ngëm yàlla dootu leen jëriñ Oustaz Baba Diaw lii dafa leer nañ li ma ciy leeralaat rek mooy bul jàpp ne képp koo xam ne kii jaamuwa yàlla rek mënuñoo nangu sa tuub bëri na am na saxaabi boo xam ne musul sujjóotal yàlla tudd ñaari seede yi sax defu ko te yonent bi seedeel na ko ne moom ci waa aljanna la bokk muy nu mu tudd sax saxaabi bu nga xam ne jamonoy xaswatu Uhud yaakaar naa damay xaw fàtte tur bi su ma ko fàttalikoo naa ko wax jamonoy xaswatu Uhud Amr ibn Saabit la tudd Amr ibn Saabit bun Waqiis wala Aqiis kooku ba nga xamee na dafa amoon alal ji amoon ko ci riba ragaloon na tuub yaakaar na alal ji xam nga rek li ci xew ak yu demee noonu ba nga xam ne jamono xaswatu Uhud mu laajte ay mbokkam ak yooyu ñoom ñëpp ñu demoon ci xeex ba xeexi mu jël jaasam dem xeexi tuddul shahada tey ni musul julli musul woor musul def dara ba mu demee ci lañ ko jëm ci xeex bi fa la jaaree dee biñ ko yenente def na kooku min ahlil janna ah est-ce que kooku mas naa def leen tuddul sax shahada tey ni te boole nañ ko ci jullit ñi xista bi nga xam ne yonente bi nettali na ko yaakaar naa mi ci Sahih Muslim
góor gi nga xam ne dafa reyoon juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent laajte borom xam-xam bi wan bu gën a mag ñu wan ko benn raahib mu dem fa ba mu ko laajee mu ne ko sa tuub kenn du ko nangu xoolal wax jooju rek sa tuub kenn du ko nangu mu boole teg ko ci moom it mu rey ko muy téeméer bi mu laajtewaatee dem ci keneen bi mu ko laajee mu ne ko waaw sa tuub dina nangu ci kaw nga dem ci suuf soo xam ne mu suufa mooy yàlla muy dem ba muy dem ba ci yoon bi ci la dee ñaari malaaka yi di ko njëkkante malaaka mu buggal malaaka mu yërmande bi ñëwee beneen malaaka wàcc daan na léegi dañuy natt ñaari suuf si ban na ci gën a jege ba mu jógee ak ba mu jëm ñu xool ba mu jëm la gën a jege ñu ne kon gëm na yàlla nañ ko jox malaaka yërmande mu yóbbu ko est-ce que kooku lan la def waaw léegi pourquoi Firawna ngeen bëgg koo xañ yërmande yàlla te ñii yonent bi seede na ñoom ñii waa aljanna lañ tuub nañ gëm nañ yàlla nekk ay jullit yonent bee ko nettali wax ko ñëpp d'accord ci Firawna moom mi nga xam ne tudd na sax shahadatayni ñaar ñi kenn tudd ci shahadatayni kenn tudd ko ci yéene bi rek lañ amoon Firawna yéene ko wax ko nanguluñ ko loolu ñii kenn tudd ko ci kenn musuta jaamu yàlla ñoom ñu nekk ay jullit dugg aljanna sañ bi yéene nañu xoolaat mbir mi nag yéen maa ngi soog a déglu sa ñaari audio yu mujj yi waaye audio bi ma mujjee def nii tontu na leen moo tax jawtoon ma ci duggaat. waaw xam naa laaj bi nag bu ngeen ko tontoo mën ngeen a def seen audio yu mujj ndax ragal naa ne mi ngi bëgg guddi te wax ngeen lu bari xëy na ñi mbokk yi déglu ku ci ne am na lu leer ci yow ci sa bopp te it xaw na ñi commentaire bëgg nañoo ñëw ñoom itam indi seen wàll ci waxtaan wi loolu mooy tax xam naa bu ngeen dégloo laaj yéen ñaar ñëpp ku ci nekk mu tontu ci ngeen tëj ba beneen yoon ndax bu ngeen kii bu audio wàccee ñëpp ngeen déglu ko tontu ci ñu tëj ba beneen yoon incha allah ndax dafa mel ni mu ngi guddi waaw li ma bëgg a laaj mooy al Oustaz Baba Diaw yow laay njëkkee dafa mel ne seetlu nañ ci alquran moom gisuñu foo xam ni nekk li dafa ginnaaw tuubu Firawna ginnaawam la ca xew gisuñu benn aaya boo xam ni day wax ci Firawna loo xam ni jaamu yàlla gum def na ginnaaw labam googu gis ndax yow gis nga ko ci alquran wala nga gis ko ci njàngaleem yonent bi buy wane ne ginnaaw loola Firawna def na lu baax tuub na dund na ginnaaw loola daal luy wane ni dund na ginnaaw loola loo xam daal sax na loolu bëggoon nañ nga ñëw ci Oustaz Abdou Ndiaye ndax yow itam gis nga lenn ci wax ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam luy wane ni Firawna moom itam tàbbi na safara boo ci ñëwee xam naa ñu tëj ndax dafa mel ne waxtaan mi ngi guddi. ku tàng ne bu Moussa xamoon ne buñ gisee mbugal ma buñ tuubee duñ ko nangu danañ ko ñaanal yow yaa am xol boobu rek mais Moussa amul xol boobu yow mi gis loolu yaa am xol boobu waaye Moussa amul xol boobu Moussa am na yërmaane gu ëpp loolu te nag yi Moussa nag bul fàtte na nag Firawna ko yar Firawna ko yore woon Firawna ko toppatoo Firawna ci gis nga am na jamil goo xam ne gi itam bëgg na nag mu delluwaat ci Firawna ñaan gi ku la wax ne moom ba mu koy ñaan xamutoon ne bu ko ñaanee yàlla dana ko ci dimbale pour jamil gi nga xam ne njëkk gi nga xam ne moom la Firawna defoon ci moom yàlla teral ko ci ba Firawna ci dimbale ko ci loolu comme ni yontu yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanale woon bàyyi taxam boobu Aba Talib yooyu itam yu jar a bàyyi xel la bul wax na rek man ni nga gisee ne du ñu gëm duñ nangu seen gëmam man contraire bi laa gis man dama gis ne dañuy nangu gëmam te am na audio bu ma njëkk a jiitu dugal boo ko dégloo da nga xam ne gëm fu ne lañ koy nangoo waaw léegi Oustaz Baba xoolal aaya bi nga bëgg a indi tegtaloo ko Oustaz Baba fii lan moo fi nekk nga ne Moussa alayhi salaam def ko ñaanal xam nga lii dafa mel ni kon Moussa daf doon ñaanal Firawna te bu fekkoon Moussa dafay ñaanal Firawna ñaan gii daf ciy jublu lu baax maanaam duhaun lahu waaye nekk duhaun alayhi kon Moussa du commencé ñaan gi nii rabbana innaka atayta firawna wa mala'ahu sinatan wa amwalan fi l-hayati dunya rabbana li yudillu an sabilik rabbana atmis ala amwalihim dégg nga yàlla sànq seen xalal yi dégg nga wasdut ala qulubihim yow yàlla dëddal seen xol yi kon ñaan gi xoolal fi mu jiito wasdut ala qulubihim seen xol yi na nga ko mëdd yow yàlla
nga xam ne mëddal seen xol yi ba buñ gis mukk falaa yuminu hatta yarawul azaba buñ gëm mukk ndara dañoo janoog mbugal ma dégg nga al alima ba da aji métti buñ demee ba janoog mbugal ma nag yow yàlla nang leen bu la neexee ba leen ñu gëm ndax foofa suñ gëmee ngëm ga dootu leen jëriñ lan moo tax ngëm de dootu leen jëriñ mooy li alquran wax ne fa lam yakku yanfaahum imaanuhum lama raaw baasuna biñ demee ba gis suñ mbugal ma ba jàkkaarloog mbugal ma su boobaa ngëm yàlla gi dootul jëriñ ngir lan ngir li yàlla wax ne hatta ida xadara ahadumul mawt qaala rabbi arji'uni la'alli a'malu saalihan fii ma taraktu yàlla wax lan kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluha lu tax duñ gëm li yàlla wax ne wa laysat tawba lilladina ya'maluuna sayyi'at hatta ida xadara ahaduhumul mawt qaala inni tubtu al aana gis nga al aana léegi laa doog a tuub dégg nga ñooñu yàlla du nangu seen ngëm yàlla kon laay ji dafay nekk maanaam ujjatun dégg nga alayka waaye du nekk ujjatun lakk ñaan gii tamit mu ñaanal Firawna ak ay mbokkam dafay nekk ñaan goo xam ne du'aun alayhim la waaye du nekk du'aun lahum Oustaz Baba yow sa njàng bi fu mu la féete waaw Firawna gannaaw avant muy napp booba dafa nekkoon ponkal moo xam ne bi borom doole la woon amoon ay junut am mala am qawm am aal ñoom ñëpp nekkoon ci wetam mu am sulta am doole di dogal saxaare yi nekk ci wetam dégg nga mu nekkoon peuple la woon nekkoon ci peuple nekk buur di doxal lu ne kon boobu dafa amoon sha'n moo taxoon ñu am soxla ci moom wax ci moom mais ba nga xamee ne nag dañ koo génne mu nekk ku doye di nekk jaamu bi yàlla boo xam ne ba nekk fee di wéetal sunu borom di jéem a jégglu la ko rëccoono gi demee noonu kooku amatul benn sha'n bu alxuraan soxla ci moom bay bëgg di ko tudd ibra bi mu ci am rek bi mu ci joxe rek mooy ne génn na ko mu dundaat ba ñëpp xam ne lii aaya la jeex na la des ci beneen dundaatam gi nag moom nekkul amul sha'n boo xam ne jar na ñu koy wax képp loo xam ne tudd nañ ko ci alxuraan rek am nga sha'n am nga valeur bu tax ñu lay wax mais boo amatul valeur boo xam ne bii fekk nga ko peuple beeg yooyu rek moo xam valeur bu mu mënti doon ci côté bu baax côté bu bon soo amatul rek dootuñ la tudd kon alxuraan ki muy wax ak mooy bala loo xam ne dafa am loo xam luñ ci mën a jàngee ak luñ ci mën a jariñoo ak valeur ba nga xam ne li muy wax ak am na ko waaye boo demee ba ñàkk loolu yëpp rek amatuñ soxla ci yow pour wax la kon loolu tax dundam gu mujj amul luñ ciy wax parce que amul dara lu mu war a firndeel wala lu mu war a jàngale wala lu beneen kii bu ci nekk loolu tax tuddun beneen dundam bi waaw jërëjëf fa ida rakibu fi lfulki daawu allaha muxlisina lahu ddin la in anjaytana min hadihi lanakunanna min ash-shakirin loolu noo koy tuddee kon nekk leen ci biir gaal gi nekk ci biir géej gi place boo xam ne gisatuñ dara ba yaakaar ne dee rek moo ci des ñaan foofu sunu borom yàlla dimbale leen musal leen mu leen musalee itam moo xam ne dañuy defaat ñu def ko wala maana jaam ilal barri idam moo xam ne def la ñuy defaat ñoo xam waaye loolu am na kon nag mbir mi moom ni mu mën a nekkee fële rek ni mu mën a nekkee fii la mën a nekkee fële waaw aaya bi ma la wax léegi wax ko ak ñaari yooyu xissa bi nga xam ne yonent bi nettali na ko ci kay rayoon téeméeri bakkan yi wax ci ak saxaabi yi ba nga xam ne musul jaamu yàlla te bokk ci waa aljanna wax ci par rapport ak Firawna da nga tontu question bi ñu la laaj nag boobu léegi tontuwuloo ko. waaw dafa mel nag samay question ñoo gën a bëri xam ne question moom yoo xam ni daal ñoom waa baax na al muhim naa tontu samay question rek man waaw kon moom moo comme noonu mu waxee noonu dégg-déggam la rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yuminu hatta yarawu al adab al alim fala yuminu du taxawaay foofu du taxawaay kenn war faa taxaw dara mandarga buy tegtale war nañ faa taxaw amu fa du benn mandarga nag kon taxawaay bi mi ngi yemee adabal alima mooy taxawaay bi kon kenn warul taxaw ci fala yuminu loolu day yàq maanaa wax bi te loolu du
du kii bi du kii bi amul benn riwaaya bu ko defee noonu kon fa laa yuminu xatta yarawul adab alim foofu la taxawaay bi foofu mooy taxawaay bi kon Firawna ba muy ñaanal afwan Moussa bi muy ñaanal na Firawna ak mala am lay wax waaw parce que ba muy ñaan mënul ñaanal mala bi rek kon dafay ñaanal Firawna ak mala bi waaye li kii bi mooy fala yuminu xatta yarawal adabal alim léegi cheikh bi dafa wax ne moom atmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yuminu moom foofu la yem yàq alalam kaste seeni xol ba bu ñu gëm mais lu tax li ci des mënu koo egg bu ñu gëm waaye bu ñu demee ba bëgg a gëm ba war a gëm mais feccil seen xol leer dugg ci ñu gëm kon kay fala yuminu xatta yarawul azabal alim kon buñ demee ba gis mbugalu mu métti ma war a ñëw ñu war a am ñu bëgg ak imaan yàlla mën naa ubbi seen kii ubbi seen xol yi ñu daa leer dugg ci kon nag boo daggee aaya bi da ngay yàq maanaa bi mais egg la aaya ba fa mu yem rek xanaa fala yuminu xatta yarawul azabal alim kon sos nag ñu egg fa aaya bi jeex pour mbir mi gën a leer waaw jërëjëf. waaw Oustaz Baba Diaw jërëjëf xam naa bëgg naa rek ñu tëjee laaj bi ci aaya bi Oustaz Ndiaye dugal ci ñaanal yonent yàlla Moussa bi mu ñaanal Firawna ak mbooloo washdud ala qulubihim fala yuminu léegi takk ñun ñëpp xam nañu ñaanu yonent léegi nan nga déggee yow washdud ala qulubihim fala yuminu hatta yarawul azabal alima loolu daal man bëggoon naa nga leeral ci tuuti rek tëje ko. waaw waaleykum salaam wa rahmatullah wallaay dëgg la ndax man suma awraadi sax dama ko war a def waaye xam nga dafa am lu may indi tuuti rek maanaam Firawna maanaam taxaw di wax ne ndax maanaam dee na ci ak julit wala deewut ci ak julit loolu moom jàpp naa ne wax la joo xam ne nit mënut koo mu amal sukkandiku kon nañ jàpp ne daal lii Baba Diaw indi waxi Baba Diaw la loolu na ko ñëpp jàpp Baba Diaw indiwut benn waxi borom xam-xam ni mu firee alquran jiit moom moo ko déggee moom kese amul benn borom xam-xam bu wax ne diw nii ma ko firee la ko firee wane ne Firawna maanaam lab ga deewut ca loolu indiwut ko dégguma ko ci débat bi ba mu jeex dégguma ci débat bi benn yoon fu Baba Diaw tudd ne maanaam wax nañ ne Firawna mbugaluñ ko dégg nga loolu dégguma ko benn yoon li nga xam ne moo nekk nag mooy maanaam suñ borom subhanahu wa taala dafay wax ne maanaam Firawna suñ borom jàpp na ko jàpp na Firawna maanaam jàpp na baatab jàpp bi nga xam ne suñ borom daf koo jëfandikoo indi na ko ci alquran maanaam indi na ko ci alquran masalan tey ka da'bi aali Firawna walladina min qablihim dégg nga ba laaya ja jeex kazzabu bi ayatina fa aqasahumullah bi sunubihim maanaam wallahu sadidul iqab kon loolu bokk na ci liy tegtal ne ida aqasaka allahu bi sambika fa anta fi naar wala fa anta fi azabihi maanaam dana la jàpp ci am mbugalam ma daa ji tar beneen bi mooy yàlla waxaat ci alquran ne wa kadalika aqsu rabbika dégg nga ida aqasa alqura wa hiya salimatun inna aqsahu alimun sadid suñ borom subhanahu wa taala wax ne bu jàppee ab dëkk kon al aqsu fii ku ne xam ne ne lugatan buñ ko xooloon al aqsu li muy firi mooy jàpp waaye fii al aqsu mbugal lay firi maanaam su yàlla maanaam alagee aw nit jàpp leen te itam yàlla wax na ne jàpp na Firawna maanaam jàpp na Firawna jàpp goo xam ne Firawna mën a tudd rëcc comme nag suñ borom subhanahu wa taala jàpp na Firawna lam dugal ci jublu ci jàpp gi mooy mbugal na Firawna kon Firawna nekk na ci am mbugal loolu kenn du ko weerante ñaare bi tegee ci amaana Firawna ndax dana def safara du fa génnati wala dana génnaat safara loolu moom mbiram yàlla la suñu yoon new ci waaye Firawna li wétt wér mooy lab na li wétt wér mooy lab ga daf ca dee li wétt wér mooy tamit yàlla génnee na jëmmam ji ba ñëpp teg ci seen bët ba xam ne dee na li wétt wér mooy jëmm jooja alquran waxam li tax alquran yéeme mooy jëmm jooja ba bis yàlla tey jëmm jàngi fi ba tey suuf nanguwut koo lekk loolu kon lu wér la te lii mboolem mufassiruuna yëpp nii lañ ko firee léegi nag su fekkee ne al ummatu yajtamiuuna ala dalala loolu tey laa ko doog a dégg ndax yonent bi sax da wax ne ummati laa yajtamiuuna ala dalala maanaam suma xeet yi duñ dajee mukk ci ak réer te it mboolem kutubu tafasir yëpp
muy misyar muy tasil lil ulumi tansil dégg nga muy nu mu tuddati tafsirul xawaatir bu al mutawalli saarani muy tafsiru dégg nga as-saadi muy al baxawi muy tabari muy ibnu kasir muy jalaalayni muy tantaawi muy lu mat ñaar fukki tafsir ak juróom yoo xam ne yër naa ko ci man tafsir yooyu yëpp lii ma wax lañ wax mooy musal gi musal jëmmam mooy jëmmam ci boppam la géej gi génnee ñëpp di ko gis waaye mu jëmm ja ba muy génn ànd ak ruuxu dafa génn ànd ak dee Oustaz Baba Diaw rek moo saxal loolu ci borom xam-xam ak kan ak ki ñuy tuddee maanaam Aminu Sabri bu ngeen demee ci YouTube yi ngeen tappe Aminu Sabri ngeen xool ko moom moo ko saxal moom ak Oustaz Baba Diaw amul ñeneen ñu leen fekk am na ñeneen ñaar ñoo xam ne fekk na waaye ñooñu sax wax naa Oustaz Baba lu tax mu tudd ko waaye dafa bañ ne du ko tudd loolu nag mooy tegtale ne xam-xam dees koy jëlee fu wér yaakaar naa ne jëlee ci Ibnu Abbas moo gën nga jëlee ci Oustaz Baba Diaw mii jëlee ci dégg nga imaamu Tabari moo gën nga jëlee ci Oustaz Baba Diaw mii jëlee ci albaxawi wala saadi wala nga jëlee ci almutawalli saarani sax moo gën nga jëlee ci Oustaz Baba Diaw mii ndax Oustaz Baba Diaw dajalewut xam-xam yii nga xam ne dees koy peeg ba mën a tafsir alquran te itam ak tafsir boo demee ci ak tafsirul quran bil ma'suur moom itamit lii ma indi la indi mboolem mu fassiroon yëpp lii lañ wax Oustaz Baba Diaw rek moo ci uuteeg ñoom taxaw tey indi lii mu indi li mu indi nii nag mbir la moo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moom wax na ne Firawna dee na te tuubam nga nanguwuñ ko ñaan gi nga xam ne mooy ñaan ak Moussa gi dëggal na loolu may laaj lan mooy firnde ne ñaan ak Moussa gi dëggal na ko ñaan ak Moussa gi mooy bu fekkoon ne Moussa dafay ñaan te li muy ñaan dafa bëggoon maanaam daf ko yéene mu nekk ñaan goo xam ne jàmm la kon Moussa du wax mukk ci ñaan gi ne yow yàlla na nga leen xalak seen alal yàlla na nga ko yàq yow yàlla bul yem ci yàq seen alal waaye tamit buñ gëm yàlla mukk ndara bu dañoo jàkkaarloo mbugal ma te buñ jàkkaarloo mbugal ma dootu leen jëriñ beneen bi ci des mooy maanaam Firawna ci boppam maanaam lim ñëw ci alquran mat na 71 fois juróom-ñaar fukki yoon ak benn yooyu ñëw na ci 27 suura maanaam ñaar fukki saar ak juróom-ñaar ñëw na ci laaraaf isra dégg nga al isra dégg nga ñëw na ci al aqatu ñëw na ci xaafiri ñëw na ci taarim ñëw na ci naasiaat ñëw na ci qasas ñëw na ci musammil ñëw na ci dégg nga mu'min ñëw na ci fajari ñëw na ci ankabut ñëw na ci saat ñëw na ci qaaf ñëw na ci baqara ñëw na ci suxraf ñëw na ci duxaan ñëw na ci ali imran ñëw na ci ibrahima ñëw na ci saariyaat ñëw na ci namlu ñëw na ci xamru ñëw na ci buruji dégg nga ñëw na ci dégg nga yunus ñëw na ci qasas ñëw na ci xaafiri ñëw na ci taaha ñëw na ci sara dégg nga yii yëpp ñëw na ci lanfaal lii yëpp ñëw na ci waaye amul ci fenn foo xam ne yàlla dina tudd Firawna ba pare wax ne Firawna yàlla musal na ko ci sawara wala mu wax ne Firawna labut wala mu wax ne Firawna muccaat na gannaaw gi di oote waat comme ni ko Oustaz Baba Diaw waxee te bu fekkoon ne Firawna muccaat na ne fi yàlla dana wax ne Firawna kat desaat na fi di oote jëmale ci yàlla wala desaat na fi di oote jëmale safara kon mbokk yi man suma kàddu gu mujj mooy lii Oustaz Baba Diaw doon wax amul ko benn lay yàlla daal la mu wax rek moo ca nekk wa aaqa bi aali firawna suu al azab aali firawna daal mbugal ma gën a ñaaw ci mbugal yi te mbugal gën ta ñaaw ak sawara dégg nga fa la leen yàlla di tàbbal dégg nga su leen fa yàlla tàbbalee nag moom yàlla moo xam la tax mu tàbbal leen fa beneen bi ci tegee mooy mbooleem ñi nga xam ne ñooy aali firawna suñu borom subhanahu wa taala saxal na ne danañ leen dugal safara ndax wax na ci alquran ne ñoom danañ wax ne adxilu aala firawna asaddal asabi dugal leen ci mbugal ma gën a tar mbugal ma gën a tar nag loolu sawara la kon sawara yu moom dana ci dugg léegi nag kon su fekkee ne Oustaz Baba buñ continué wax ji da nga dégg mu ne aala firawna lañ wax waaye waxuñ firawna foofa tamit benn tomb la boo xam ne dañ cay làqatu waaye ci gàttal barab yi ñuy làqatu yépp amul benn barab bu ci nit mën a làqatu ba indi ci lu leer li wét daal mooy li alquran wax mooy li wér alquran li mu wax mooy lan mooy firawna alkuna beneen bi mooy fi ñuy làqateku ne guddi la waaye xam nga bu alquran waxee ne fa atbaahum dégg nga musriqin maanaam baatu musriqin boobu imaamu saddi yi firee ko ne maanaam xatta isa asraqati samsu bi suha dégg nga xataadatu firee ko loolu maanaam bal asraqatil ardu bi diya asajaaji firee ko loolu yuqaalu asraqati samsu isa talaat dégg nga mboolem borom xam-xam yi firee ko noonu Oustaz Baba ñëw wax ne musriqina mooy ñu nga jëm ca wàllu sarku ba loolu dëgg doy na waar su fekkoon ne baat lépp loo xam ne nangu na nga firee ko rek daf koy firi kon su boobaa alquran ji wax dëgg yàlla du demee noonu waaye baat dëgg la mën naa firi lu ne waaye jumla ba mu bokk tamit dafay tegtale li nga xam ne loolu lay firi kon daal li ma mën a wax mooy firawna daal mooy ki nga xam ne yàlla xalak na ko yàlla labal na ko
yàlla muccal na Firawna dégg nga muccal na Muusa waaye nag musal na jëmmi Firawna ja ba tey jii mu nekk aaya ñeel képp koo xam ne maanaam yaa ngi gis jëmmi Firawna ji nga gis ko da ko xool xam ne kii mooy Firawna ab yàlla joo xam ne nag maanaam dafa dee bañ teg ko loolu duut ab yàlla kon li yàlla bëggoon a tegtal rek mooy Firawna du ab yàlla mbokk yi lii ay lënt-lënt la woon yu nekkoon ci bopp mbokk mii nga xam ne fa tabarakallahu moom laa doon defal débat bi waaye yaakaar naa ne lënt-lënt yooyu yëpp dañ na ci boppam bi tey bu ko nangoo bu ko nanguwut yal na yàlla gindi ko te teg ko ci yoonu njub maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen ñaanal jàmm ak tawfeex seen mbokk Cheikh Mouhamadoul Habib Ndiaye al Kaymori asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaw sëriñ bi sa audio bi nee nga amul benn borom xam-xam bu wax ci li te yow ci sa biir audio nee nga ma woon am na fu ma jëlee am na kenn koo tudd na am na ñeneen ñi ci des da nga koy bañ a tudd pour man ma tudd ko kon foofu weddi nga fi sa bopp beneen bi ci bopp nga indi fii kaddabe alayhi noonu li xëy sa ba ñuy nettali la dégg nga jotewut ak mbugal Firawna wala dugal ko safara bul tawil aaya yi dégg nga waaw beneen bi ci des xam naa daal yaa ngi wax yu bëri nit ci jëlee ci man damaa soxla ko jëlee ci man soxla moo ko jëlee ci man xam-xam bañ naa ko ba bala maa wax fenn ci xam-xam dafay fekk ñu laaj ma ko bépp groupe bu ma dugg ci groupe bi xam-xam yi dañ ma caa dugal amul groupe bu ma dugal sama bopp wallahi alazim te fu ma waxee xam-xam dañ ma koo laaj kon soxlaaw ma ko jëlee ci man waaw man damay jaamu yàlla ci li may def ngir yàlla ak yonent bi beneen bi ci des mooy lu ma bëggoon a wax sax gis nga bi xissa bi jeexee bi xikaaya bi jeexee lépp diggante Firawna ak Muusa ba mu jeexee ba yàllay nettali xissa bi yaakaar naa ñëpp jàng nañ suratul qisas wala suratul qasas day nettali xissa lan la yàlla wax ci commencement saar bi bam na tassin mim tilka ayatul kitaabil mubin natlu alayka min naba'i Muusa wa Firawna bilxaqi li qawmi yuminuun yàlla du boole lu baax ak lu bon mukk su ko boolee benn Firawna de am lu mu war a wax Muusa wala Muusa am lu mu war a wax Firawna wala nitu Muusa am lu ñu war a wax Firawna wala nitu Firawna am lu ñu war a wax Muusa wala yu demee noonu waaye boole leen ñoom ñaar rek ci benn cadre dara amu ci diingante wala waxante seen biir amu fi yi nettali benn xista boolente ñaar mooy ñooñu ñaari mbir lañ Muusa nekk misaalul iman bi waxyin min Allah Firawna nekk misaalul iman bi rahmatin min Allah moo tax mën a natlu alayka min naba'i Muusa wa Firawna bil haqq ñoom ñaar ñëpp ay mu'min lañ kii waxyun min Allah la kii rahmatun min Allah li qawmin yu'minuun kon nit ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla nañ bàyyi xel fii ne Muusa ak Firawna ñoom ñaar ñëpp ay mu'min la yàlla bi mu commencé nettali xissa bi ci ñoom ñaar la commencé yemale leen même cadre kii mu'min la bi waxyin min Allah kii mu'min la bi rahmatin min Allah kon na nga xam ne ñun ñi nga xam ñooy gëm yàlla yi nañ bàyyi xel ci yooyu. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah Oustaz Baba man demoon naa sax waaye damaa déglu sa audio bii rek jàpp ma Oustaz Baba Diaw yow bu fekkee da ngaa bëgg a saxal ne Firawna gannaaw bu mu génnee di wéetal yàlla di jéem a dabaatal boobu amatul importance boo xam ne alquran dana ko nettali kañ al islaamu tajubbu maa qabla loolu kan moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ko ndax kooko gannaaw si gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngataatut ci moom ndax gannaaw si gi siire nekkul di ko nettali ba fiñ toll tey ñu ngi koy nettali booba la gën a am importance bu fekkee da ngaa jàpp ne alquran ki muy waxat mooy ki am alal mooy ki am doole mooy ki am kattan ki amul alal amul doole amul kattan kenn du wax ak moom ñaata nit la alquran wax ak ñoom te amuñ doole amuñ kattan amuñ benn importance boo xam ne mën nañoo tax bu dul gëm yàlla Seydou mi alquran tudd ci alquran ñi alquran tudd seen tur yi ñooñu ban importance nga leen di jox kon su fekkee ne importance duwut mooy gëm yàlla duwut mooy wéetal yàlla duwut mooy buddeeku ca la nga nekkoon Seydina Omar ibnu Xataab mu ku ne xam na ni meloon njëkk ci jamono jaahiliya waaye lu tax histoire marqué ko gannaaw bu mu tuubee kon dañuy wax ne Omar léegi avant muy tuub boobu amutoon te boobu Omar dafa amoon importance pourtant
ñaata nit ñoo amoon importance ci seen jamono maanaam am doole nekk ay boromi alal waaye alquran tudd leen wala boog yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd leen wala l'islam marqué ci ñoom gannaaw bu ñu demee ba Tuubaa dugg ci diine ba tey l'islam gën a continuer ci ñoom Oustaz Baba wax ji ngay wax amul benn aslu lii amul daar benn aslu foo ko mën a sukkandiku amul Firawna bi alquran di wax ci moom alors que booba dafa amoon doole amoon pouvoir waaye bi ko alquran rekkee nag maanaam nga xam ne yàlla rekki ne ko nangu noonu lépp mu nekk moom kenn dund boobu mu doon dundaat léegi alors que booba amatul lu muy marqueel yàlla ba yàlla di ko nettali parce que amatul benn pouvoir nangam Oustaz Baba ah waaye yow tamit lii du xam-xam. waaw kon man li may tëjee sama kàddu rek il faut ma tëj sama kàddu gi kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm te di leen baalu àq nag bu baax a baax te di leen xamal rek doon waxtaan ci xam-xam waxtaan ci xam-xam nag jotewut ak nit ki wala jukkoy nit ki wala diine nit ki wala biiwu nit ki wala xam-xam nit ki dara waaw doon waxtaan rek ci di animé ku nekk nag nang ci mën a jëriñu nga jëriñoo ci parce que dana tax xel yu ubbeeku dana tax gëstu yi gën a mën a yaatu waaw loolu benn la beneen bi ci des ñu ngi sant di gërëm Oustaz Habib Ndiaye ak Oustaz Moustapha Diop ak Oustaz Jibril Oustaz Habib Ndiaye jërëjëf ci kàddu yi xam naa nag sànni nga ma xeer ay yooni yoon ne nga ma aw ma xel ci li may wax beneen bi nee nga ma dama topp sama bànneexu bakkan ci li may wax beneen bi nee ma dama am iskaliya ci lugal arabiya dama am iskaliya ci uslubul quran nee nga ma tim xam-xam li may wax fan laa ko jëlee ak fan laa toll sama xam-xam bi ban njëriñ la ma amal comme ni ma koy kiyee noonu yëpp ay baat la yoo xam ne yi sànni nga ma ko maa la koy jéggal bu baax a baax a baax a baax di rafet say kii man nag xam naa ne li ma la wax moom nee naa la nga rafetal alxuraan ji loolu moom xam naa ne loolu moom xëy na dara nekku ci ndax dan la soññ ki nga gën koo nafaraat bu baax a baax ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci loo xam ne li métti na la wala loo xam ne li jam na la si suñu kàddu ñun jàppaluñ la dara parce que jàpp nañ la lii débat xam-xam la woon rek parfois dënn yi tàng parfois yeneen yi dugg ci mais loolu xayru moo tabar nekkul lu ñuy kii daal ñi ngay sant bu baax di la gërëm di sant waqul jaal xaq yëpp di leen xamal ne seen taalibe la bu oyof bu suufe bu doyadi bu ñàkk xam-xam bu doon jëm kese asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw bismillah waaw xam naa kon ginnaaw bi nu gërëmee suñu ñaari sëriñ yi al Oustaz Baba Diaw al Oustaz Habib Ndiaye xam naa waxtaan yi boo dañ koy yemale fii ba beneen yoon mel ni mi ngi guddi donte xëy na mën naa am bëri na liñ ci mën a wax du jeex waaye liñ ci indi ñu doyloo ko ba beneen yoon xëy na du ñàkk ñu dellu siwaat ci waaye lu ci mën a am daal ñu ngi leen sant yéen ñëpp ñu ngi sant al Oustaz Baba Diaw di sant tamit al Oustaz Habib Ndiaye ñoom ñaar ñëpp wax dëgg yàlla ku ne def nga sa kem kattan ngir waxtaan wi mën a am solo te it jëlee nañ ci lu bëree bëri yi gërëm nag al Oustaz Baba Diaw baax a baax ndax it indi na masala moo xam ni xëy na ñu bëri duñ ko comprendre waaye nag mbirum gëstu moomee noonu nag mbirum xam-xam li ci amoon solo rek mooy mu nangu koo teg nangu koo défendre ñu nangu cee waxtaan ci xam-xam al Oustaz Habib Ndiaye ka saarkandu ñu sant ko bu baax a baax moom itam amul jot waaye gis nga ko jotam mayu ko waaye bëgg waxtaan wi moo ko jaral mu andi ci lii yëpp ñu ngi leen di gërëm baax waa di leen sant di gërëm waa groupe bi yëpp